هنا إلى الناحية 98.7 Dakar 98.7 Dakar على من علي ولا زغدي لو كل حال العنايا مدين على من علي ولا زغدي لو كل حال العنايا مدين على Dakar. bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yéen mbokki jullit rawatina mbokki taalibe ci réew mi ak bitim réew ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid yàlla na fi yàgg lool tànn ak ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké kilifteefu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Massamba Mbacké ak Serigne Fadilou Mbacké ak njabootu waa kër Serigne Massamba Mbacké góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn rawatina soxna Bali Mbacké moom Cheikh Abdoul Mountakha ak Serigne Mbacké yu fay représentant xalifa général kulu murid yàlla na fi yàgg lool tànn ak jàmbaar ju ñëpp xam ab liggéeyam ak taxawaay rawatina njabootu Alaaji Mayoro Diaw mi xalifa Baye Ali Diaw mi ñuy defal bés bi ku baax ku jaxasoog doomu aadama yi ku ñu ràññee ci ëttub kër Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ku yàgg boole ak séddale ci wetu day jor ak càmmooy di coordinateur ci mbooleem daayira yu bari ci Ndakaaru ak li ko wër rawatina bitim réew ñii daa ko wax inspecteur Samba Diaw ñii di ko wax itam jëwriñ waa réew mi ràññee ko ci ab taxawaayam bu rafet waaye itam waa Makkatal Mukarram ña fay dem ràññee ko ngir mën a maslaham ak mu ci xejj ak seen waaw kii kan la mooy Alaaji Samba Diaw Masaalikul Jinaan Dakar mooy amal bés bu mag bu muy fàttaliku bésub ñaan bésub sant bu muy amal naka jekk di ko defal Serigne Baye Ali Diaw mu nar a doon samedi le 2 mai 2026 ci Géejawaay amu 5 ci terrain bi ren gi nag mooy ñaar fukki at ak ñaar ba mu ko tàmbali ak tey jii bu di ci woo mbokki julli ji rawatina mbokki talibi bàyyiwul kenn ngir moom ñëpp la am jiital ci nag mbooleem fédération yi daayira yi association yi ahlu xasida jàngkat yi kuréel yi ñi rajas si kurula durus waxtaankat yi bàyyiwul kenn ñëpp daal Serigne Samba Diaw mi ngi leen di woo ci bis bi waaye rawatina Masaalikul Jinaan Dakar ndax foofee ab ëttam la bu ñu xëyee dañuy yendoo jàng alxuraanul karim waaye jàng xasida yi ngir teeroo ko bis beeg waxtaan wi ci guddi gi cérémonie officielle bi dana tàmbali naka jekk 18h jëm kaw lay doon suñu noppee nag ci waxtaan woowu jokkalante kàddu sant ki ngërëm ñu daal di wéyal nag waxtaan wi ak xasida yi ci sëriñ bi insha allahu taala ba tey bis bi nag danañu ci rendre hommage jëmm yu tedd yi nga xam ne dañoo yàgg ak sëriñ Samba Diaw ci Ndakaaru ci liggéeyal sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim rawatina barab bii di Masaalikul Jinaan bokk na ca sëriñ Babacar Mbaye di jàmbaar ju ñu ràññee woon ci organisation lépp la xew ci biir Masaalikul Jinaan ab
taxawaayam rafet lool yàlla nañu ko yàlla fayal ak ku ñuy wax sëriñ Rasoul Sall moom itam ku masa seen sëriñ Ahmadou Mbacke yu fay seen sëriñ Ali Bañ waaye bàyyi xel bàyyi Cheikh Samb ci wetam da ngeen ko gis mooy sëriñ Rasoul Sall sëriñ Alaaji Samba Diaw dina ko ci rendre hommage ñaanal ko ci bu baax a baax waaye nag jëwriñ ñu jigéen ñi doonoon koo xam ne kenn du ko fàtte daawut yendal du fanaanal waxtu wu ne mi ngi masali gi sañ ñu soxna yi seenub liggéey mooy ajaratu soxna Gàmmu Jóob ñii de dara leen ci rendre hommage itam ci bis bile ba sub Baye Ale Diaw la ñi ngi sàkku ñépp ñaanal ko ndax lu am tey mooma maa ngi sant mbokk yi xarit yi ànd jàmm yi sopp yi wëllëre yi ak sama collègue yi nga xam ne ñoom laa daal bokkal di liggéey góor ak jigéen ñoom ñëpp kat maa ngi leen di séentu ci bis bi mag ak ndaw samedi le 2 mai 2026 ci Géejawaay amu 5 ci terrain bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dakar. auzubillahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér niki noonu di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall sunu borom yàggal ko fi muy ànd ko wér waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall bépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal la sa bëgg ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen waaye ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa di siyaare bu baax Serigne Mbacke Faye mi nga xam ne mooy borom daara ji di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam
noonu nii lañ ko siyaare bu baax a baax sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi suñu jëwriñ di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye di siyaare it sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp waaye nag di beral siyaar nag waa xidmatu Cheikhul Khadim di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay ñaanal suñu borom defal la sa bëgg ci barke Cheikhul Khadim di am mbégte lool àndaat ak yéen ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy talaatay Cheikh Ibrahima Fall ji saa su nekk ñu koy ànd ak yéen waaye tey nag moom ñoo ngi ànd ak sunuy jëwriñ yoo xam ne wax dëgg yàlla namoon nañ leen lool di ko tàmbalee ci Serigne Makhtar Ngom sopp na bi ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax waaye di siyaare Serigne Cheikh Sey Assirou moom it wax dëgg yàlla ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax di dogal ngant nag bu baax a baax Serigne Lamp Samb Baye Bouchra moo Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan Serigne Lamp daa nekk fële ca Sarsara xam naa moo nu fa nekkal ren war faa def ay waxtaan waaye ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal yoonu jàmm di siyaare it Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan waaye di siyaare Serigne Modou Gueye Saliou Sow di siyaare sunu kilifa ñun ñëpp nag muy imam Serigne Moustapha Cissé di ko ñaanal yàlla defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim sëñ Cheikh maa ngi lay siyaare. ñu ngi lay delloo ziar sëñ Cheikh. maa am nga jàmm. noo ngi sant bu baax alhamdulilah. yàlla na sax. amiin ñu yàlla nangulu. amiin ziar bi. noo ngi santaat yàlla bu baax. doole ci di ko santaat. di julli ci ab yenentoom xayru xalqillahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. julli ci ay mbokkam ak i saxaabaam. di gën a warmaal ak a jaayantewaat feddali suñu laxasaay ci jàmbaaram ja xaadimam ba liggéeykatam bu tedd boobu di Serigne Touba radiyallahu taala anhu di ñaan suñu boroom xalifaam bii ko fi wuutu tamati ko sëkk nag muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan saa boroom gën a fekk aw fanam amiin mu yàgg lool te wér suñu boroom dolli ko sàmm njabootu Serigne Touba gépp waaye nag njabootu islam gépp di nuyu njabootu Sidi Ibrahima Fall gépp te sëñ Amdi Xadi ne ci bopp ba waaye di siyaar njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp te sëñ Abdou Alim Diène nekk ca bopp ba di ko siyaar di siyaar liggéey bu rëy boobu nga xam ni moom la ko sëñ Mountakha jox fële ca bàq ya ñuy yokkaat liggéey ba yokkaat miir ya waaye nag yokkaat yaatuwaay ba guddaay bi ngir ni wax dëgg yàlla yoonu murit dañoo xemmam suufu Touba fu waaye mën a xaawi ko bu sawru wàccee rek da ngay bëgg dem ci dëkk bu sell boobu Touba al Maxrusa moo tax nag ginnaaw ñoom ñoo ko liggéeyoon naka jekk ci jotaayub sëñ Abdou Lahad Mbacké ñoo ko xaroon ñoo ko miiree woon moo tax ñu yeesalaat liggéey bi ci ñoom ndax sëñ Tuubaa noonu la baaxoo di def lépp lu sëñ Tuubaa mas a joxe bala ak njabootam joxe ko seetam yi ku ci ñëw rek loolu ngay wëyal ak seex buñ ko mën a jox nag di ñaanal baax suñ Cheikh Tedd Diène moom sëñ Naat Diène suñ borom gën a yàggal ko fi may ko wér gën koo sàmm gën koo taxaw amiin di ko ñaan suñ borom gën a koo may ak njabootam dafa leen tawfeex ci barke maam Cheikh Issa Diène di siyaar baax nag ci ñi suñ Mbàkke Fay Baye Alaaji Mbàkke yu ak njabootam gépp di leen ñaanal gudd fan gànt ak wér waaye nag sëñ Abdoulaye Diop ndongay suñu jëwriñ suñu directeur suñ Cheikh ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ziar auditeur ak auditrice waaye nag di la nuyu suñ Cheikh di la jox sa wàcc waay jërëjëf di nuyu suñu Makhtar Ngom sopp nabi alayhi salaam di ko jox wàcc waayam masha Allah borom talaata ji di siyaare bu baax sëñ Lamp Fall Bousra mi nga xam ne moo dem fële ci ardul bayadit ñu ngi koy siyaare bu baax moom moo ñu fa nekkal foofu nga xam ne fa la sëñ Tuubaa waxoon ne inna lazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zara ñu ngi koy siyaare di siyaare bu baax nag borom xabbaan sëñ Abdou Lahad Diop moom xam-xam bu mag boobu ñoo koy nuyu di ko ziar moom it di ziar suñu Modou Gueye Saliou Sow tubarkàlla moom it borom dënn bi nga xam ne yaatu na ci xam-xam muy jàmbaar lool moom it di ziare bu baax nag mbooleem borom xam-xam waaye suñu imam Moustapha Cissé sëñ Cheikh ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm gudd fan gu ànd ak wér yàlla na ko yàlla doole sàmm di ziar nag toute ligue bi Océan FM gépp nag ñu ngi leen di ziar tubarkàlla jërëjëf Serigne Cheikh Sey Assirou ñoo ngi am mbégte lool sëñ Makhtar namoon nañ la lool yàlla xam na ko ndax fi jësul da nga ñu tamal lool dëgg yàlla keroog daal da ko kii yëf yi neex lool ba léegi nag gars yi naan ma kañ la gis bu murit bi ñëwaat man leen sëñ Makhtar
dee su ko soññee ndax mooy sunub sëriñ. ah waaw war kenn du soññi sub sëriñ. yoon wi de soññe rek la baaxoo. waaye sub sëriñ moom. yoon wi léegi la amul waaye am na soññe. ñoo ngi lay siyaare nuyul. waa a'uuzu billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billahi wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqillahi sayyidina Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma inna na'uuzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka allahumma lima la na'lamu bi barakati shaykhina Ahmad al-Khadim amma ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki auditeur auditrice yi Océan FM ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm ak sutura xéewal te di leen ziyaar di jiital ziyaar bi ak ñaan gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaan mu gën fi yàgg lool te gën a wér yàlla defal ko ci ak dund ak wér lu yéen ñëpp ca man ak jàmm te naan ko ak moom di ko ñaanal Sëñ Amdi Moustapha Fall maam Cheikh Chérif Hassane yàlla gën ko fay yàggal moom def na jëf joo xam ne nii taalibe yëpp la yeeyaat ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ni koy defee dëgg la de. demaat mbégte bu baax ci teew gi ñu teewaat ci Océan war a jàkkaarloog auditeurs yi auditrices ñuy déggante di nuyu sama rakk ju baax ji ma dendal muy Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk jërëjëf. ci yar beeg teggin yeeg expérience bi ndeysaan. wax dëgg yàlla ak liggéey bu sell bi ni mu koy téye alhamdulilah. ci biti sax da ngay génn auditeurs yi di ko wax alhamdulilah. noo ngi ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi jaahi amiin Rasulillah barke Sëñ Tuubaa amiin. di nuyu baax Serigne Cheikh Sey Assirou sama xarit dame naa maag maam lamp sax mooy suñu sëriñ bu fekkee ne xàcc gu noonu de moo doon suñu sëriñ do bu daa def di lamp nag li ma jaaxal moom yenn saa day jékki-jékki xàcc. waaw man jékki-jékki ci jaaxal tamit moom laa bëggoon a def jëwri moom dama ko fee fekk ci si Cheikh Sey lamp day tipsé ma sama xel rafet lool ci ne ku mu jébbalu mat dab sëriñ rek ma def ko jëwri waaye moom fi mu ne boobu jëwriñ defi ne nii moom kii man na. waaw di jaar ci moom di ziare Cheikh Abdoul Ahad Diop Xabaan al-Xabaan yu alimul allama sëñ Modou Gueye Saliou Sow Sani waaw moo waaye ay Modou Gueye wala borom xam-xam bu rafet boobu indi rek lay ne boo xefee ma nga fi ne démb daa nekk këram maanaam xamal naa la ñaar de borom xam-xam daal boo ko bëggee gis seetal Modou Gueye moom dëgg la de loolu dëgg la moom dëgg la de waaye daa man gu wér de mu ngi noonu de ziare bu baax si Lamp Fall si Ibrahima Fall Samb na nga koy ñaanal yoon woowu mu dem ci ànd ak bokki taalibe yi di fàttaliku tukki Sëñ Tuubaa ga Gànnaar ndeysaan yàlla na dajeeg bayit woowu nga jàng léegi amiin bi jaahi Rasulullah ñun ñu fi nekk ñu dajeeg moom ndax kat bayit woowu kat yaatu na Cheikh Abdoulaye newoon na booba ba tey ku seqib tànk ngir Sëñ Tuubaa am loola waaw loolu nag yal na ñu yàlla dajaleeg moom di ziare suñu kilifa yu baax yi nga xam ne bu dul woon ak ñoom ak seenu farlu bëgg lu baax kàddu gi nit ñi toll fépp ci àdduna di ñu déglu du mën a ne dëgg la tàmbale ci Alaaji Sëriñ Bakki Fay yal na yàlla dëgëral ko murid saadix la wallaay ndeysaan murid saadix la boo jaxasoo moom nga koy xam ne Sëñ Tuubaa rek ku ñor dëgg la dëgg la di ziare Ablaye Diop ndongo yi ma dib ndongoom ci lewet gi ak expérience bi nga xam ne xam-xamam ñaane wu ko kenn ndeysaan ñun ñi ñëpp biñ tàmbalee fi yokku nañ ca moo tax mu koy ñaanal jàmm moom it mu yokk nu yokk man daal Océan FM ñaan naa mu doon Océan TV ñaan bi jaahi Rasulillah te lépp nekk ci loxoom nag sallallahu alayhi wa sallam waaw di ziar na personnel bi yëpp xale yu jigéen yi nga xam ne suñuy jarbaat lan di suñuy doom di suñuy rakk xale yu yara fi nekk amiin te bokk ci moom Alaaji Fay na nga koy beral moom it ak cant ndax talaata ji talaataam la waaw ndax ba berdeem du fi jóg dëgg la soo ndiwul tey xéewal boo déggee moo indi te saxaloon na ko ci ba mu sax waaw waaye te loolu ci xolam rek la nekk jot la amul waaye Sëñ bi rek ko ñor wallaay ndeysaan noo koy ñaanal doole biir ak biti di siyaare ay Cheikh Balla ndeysaan Samb ay Cheikh Sëñ Am Diop ci Touba TV ñoom Mbaye Mor ak Sëñ Moustapha Gaaja fa ne gaaña waaw murid ndax Global Média moom c'est Global Média wallaay ndeysaan nag noo ngi siyaare ñëpp rek Baye Modou Diop gis naa ko léegi ci dëj ba mu jógee di sakkuwaale ñaan bala noo départ suñu benn jigéen boo xam ne foofu la dëkkoon di ko ñu koy wax soxna Kumba Wan waaw Kumba Wan sama jigéen ba nekkoon ku baax lool lewet ndeysaan ñëpp bëgg ko wallaay ndeysaan
mu bokkoon ci artistes yu mag yi nga xam ne danaa def théâtre di comédien bu mag boo xam ne wax dëgg yàlla ba pare de plus muy sunu soxna ndax borom këram sunu maga ndeysaan muy sëñ Mansour Mbaye ma jaaga ñu gën koo xam ci grand Zola léegi daan fa jaar dugg ñëw fii noonu leen koy jaale di ñaan ñëpp sàkkul ko ñaan wallaay nanu ko defal Fatiha ñetti lixlaas bu nekkaan nag bisimilah rahmaan julli ci bi ñaan sans problème jéggal ko jéggalale nu amiin bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam bisimilah ay ca bisimilah ñu def ñaan gi bu ko defee ñoo ngi siyaara bu baax sëñ Ibrahima Mbodj moom Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni léegi rek la may wax ni mi ngi topp jotaay bi moom it waroon naa ñëw ànd ak ñun jotaay bi waaye sëñ Maxtaar bu ko defee boo defee ñaan gi bu noppi dugalaal la ci mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp ndax sëñ Daawur Seck tam dafa am magam joo xam ne dafa wàcc fële ca Amérique ñu dugalaale ko ci ñaan gi rek incha allah waaw ñëpp xañ nañ ci incha allah waaw xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne ñetti lixlaas kenn bu naa def bisimilah rahmaan da ko waxoon suñu yaay Aysa ni ko kaamil la waaw da ko waxoon ci hadiis ba ni ko bul tëdd mukk ca du dangaa saraxe ñeenti téeméeri junni dinaar bul tëdd mukk ca du dangaa wàcce alxuraan bul tëdd mukk ca du dangaa aj umra Aysa ni ko yaa Rasulallah yow mi yàlla yónni ci jàmm yi loolu ndax jàppandi na ci nit man ko loolu de xanaa dina jafe lool mu ne ko waaw jafe na lool waaye yow yàlla yombal na ko jullit ndeysaan ndaxte waxtu woo def bala ngaa julli naa mën nga jàng ñeenti fatiha nee na man nga ne ko saraxe ñeenti téeméeri junni dinaar ndeysaan soo ca tegee ñetti lixlaas mbàcce nga kaamil boo ca tegee la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim fukki yoon nee na man nga ne ko aj umra dëgg la waaw xam nga loolu nag moo tax boobu ba léegi ñetti lixlaas noonu rek la demee hadis ba defe naa des na beneen sax moom ko bu gën a yaatu waaye daal loolu lañ ci tubu yàlla na ko yàlla nangu amiin jéggal ko jéggal ki ngay wax jéggale bépp néewu jullit bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk amiin ndeysaan bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi am na beneen ñaan goo xam ne nag ñaan goom doole la da koy ñaanal ñu jiitu ñi dañu wax di guddi àjjuma bu jotee nga julli ñaari rakka loo tari baax na boo sëlmalee nga def fatiha benn yoon waaw def ayatul kursi yu benn yoon jàng Ixlaas ñeent fukki yoon jàng Fallax ak Naas ci salaatul wax ni yàlla sama ñaan gii ñu yónnee naa ko jullit yi nekk ci fii biir suuf fasal naa ci jullit yi nekk ci kaw suuf di dund waaye fasal naa ci jullit yi ñëw suñu ginnaaw bu nu faatoon ba baa dunday tukki nee na boo ko defee suñu borom dana la dencal ay leer yoo xam ne soo dee da nga ko fekk sa bàmmeel waay loolu tabarkalla waaw yàlla daa baax tabarkalla waaw jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Maxtaar jërëjëf yàlla baax yàlla kenn du moom buur la bu ko defee sëñ Maxtaar Mbakke xam naa daa mel ni gis naa nga ubbi lu mel ni Jazbul Murid bi waaw xam naa ni bu ko defee ginnaaw yaay borom talaata ji waaw sëñ Cheikh nag am na bayit yoo xam ne mu ngi ko doon wax waaye xam naa ni moom da ngeen koy jamoo rek waaw léegi xam nga Jazbul Murid bi da nga koo tàmbali woon keroog maanaam talaata ji moom dañoo ñëw ngir gunge la góor waay moo ko moom waaw loolu la yàlla dogal léegi nag waaw sëñ Cheikh daal tudd la am solo muy Jazbul Murid waaw Jazbul Murid nag xam naa ne du xasida gone du waxi goneet lu waxi gune de déedéet nit jàng na ba wan naw lef dara jàpp àggul foofu dëgg la moo tax du waxi gone lu waxi gune déedéet boo dégloo ba ci biir ba xam ko ba déglu wax ji di nga xam ne du waxi gune moom Jazbul Murid nga dëgg waaw sëñ Cheikh Mbakke sëy asiru ak sak ñàkk sikk noo ngi tàmbali téere boo xam ne tàmbali woon nan ko waaw bi ma nee ba xoolaat ko xam naa ni ak tee koy tàmbali ba nan koy dalaat waaw ba naa am yoo ci gisaat yoo xam ne dama cee gisaat yooyu bu lu nuy somb dama cee gisaat yooyu yoo xam ne daal moom mbër kala jàggi xam nga ne Cheikh Sey mii dugg ne tax bu ne xës na bu ne te waxaguma moom xam na li xew ay seconde ndax yéene laajte amoon rek ñu daal di koy ubbi daal waaye bi ma demee ba xoolaat ko nag xam naa ne lu nuy xool di ko xoolaat doo ko wax la defe naa ko de ndax wax la joo xam ne li mu tënk bari na te tënku mag waaw gone du mënu ko
gone waru koo tink lettut mag gorewul mënu koo firi dëgg la mag mu sàggan sax mënu ko walaay ndeysaan kon noo ngi dog ngant ci cëpp fóore joo xam ne dégg na téere bii waaye di ci wax comme suñu kemtalay kàttanu xam-xam la ma waxoon ca tàmbali ba ni ubbi nañu it buntu boo xam ne ku ci dégg lu jar jubbanti na nga ko jubbanti ndax xasida jubluwaay lay tekki ku dul ki ko taalif man ngaa wax loolu lim ci jublu woon waaw kon maanaa la nu mën a firi ak xool naxu ba waaw baa xool ay balaaxa yaag yooye waaye la ca des nag borom mi ko waxoon rek ko xam te boo demee ci kanam di nga ko xam tubarkalla ndax wax ya aarif billah la ca sëñ bi waxoon na ne al aarifu fawqa ma yaqulu nee na aarif lu mu wax am na lu mu ca bàyyi dëgg la kon nag nu jéem rek bu diwlu woon ci nag dara loolu la borom xam-xam bu rëy bu rafet ba waxoon mooy in uriidu illa al islaaha mastataatu waaw mastata waaw bëgg nu ci loolu laay biir nit ñi ñu yeewu bàyyi xel maam Cheikh Ibrahima Fall xam ne jëmm ngi ñooñu joo xam ko ànd ak moom war nga àgg directement ci dara du la jàddal loolu yàlla dogal sëñ Mata daa wax lu am solo maanaam loolu sëñ Tuubaa ko njëkk a wax waaw xam nga sëñ Tuubaa bi muy taalif téere boobu mu moroyee Cheikh Abdourahman al Ahdari muy Jawharun Nafis waaw ñuy taalif ba mu yàgg ak xeetu xam-xam bi ak ni mu ko nosee te téere ba di wesar mu jàpp ni yow lii mu wax nii tem nga jàpp ni mënoo koo wax mu suufeel boppam waaw daani muxtasiran li kulli xibrin zi adabin wala di doon xabiri naxwin wa arudin wa adab loolu la wax de waaw maa ngi dogal ngànd yëpp fóore joo xam ni waaw peeg na naxwu peeg arut xam lépp fu mu gisee baat bu dëng wala bu yàqu mën koo jubbanti su ma gisee sama mbind mi lu dul noonu nag ma jéggal ndeysaan loolu dañ laa wax loolu de tubarkalla kon tabbi naa ca wax joojee waaw yow sëriñ bi du ko ca jooju wax tubarkalla kon waaw day du ko ca jooju wax ay kon sëñ Mata xam nga ni sëñ Cheikh man ñi danoo jàppee seytaane ab noonu te yàlla na ko digaloon waaw ba tax na wax ji musulu seytaane la tàmbalee a'uuzu billahi min as-seytaani rajim la tàmbalee a'uuzu mooy maa ngi muslu waaw maa ngi muslu nag mooy sàkku ci nit mu muslaay ñu ne ko koy sàkku mu ne billahi ci yàlla laay sàkku muslu waaw ci yàlla loo bëgg mu muslu la mu ne seytaane ci lu bawoo ci seytaane seytaane ar rajim ku lu jam kii lay muslu yàlla allahu akbar innahu lakum aduwwun mubiin la yàlla waxoon mooy noonu bi gën a rëy ca biir ci ñoom waaw boo musuloo seytaane ba mu daw nag nga dugg tudd yàlla mu doog wax ne bismillahi ci turu yàlla sunu borom lay tàmbalee samay mbir waaw arrahmaani yàlla mi nga xam ne xéewal ku ne ci àdduna moom la xéewalam ngi dalaa daj xéewalu àdduna gépp ci suñu borom lay bawoo dëgg la arrahimi yàlla mi nga xam ne yërmande ji nga xam ne da koo jagleel ñu ko gëm ëllëg noonu la ko mag ñuy firee waaw arrahimi mooy boole xéewalu àdduna ku ko gëm ak ku ko gëmut dëgg la ndax moo jël responsabilité bi wax ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha amul kenn ku ma ngay duggati kaw su te du wàlla jox sa wërsëg kon loolu mooy nga xam ne ki ko gëm ak ki ko gëmul la ci yamale ñëpp lay jox waaye rahim nag ñi d'accord ni mooy yàlla ba nangu koo jaamu gëm ko ñooñu nag ñoom la beral yërmandeem ëllëg moo tax rahim yërmande ëllëg lay tekki sal nan dajeeg yërmande ëllëg amiin ci jàlla wa sallallahu loolu bu amee ba noppi nag na yàlla dolli xéewal taala yàlla mu kawe mii sëriñ bi de seetluwoo ko ñaar bu ko tuddee dañ leen takkal ndombal tànk jogo jàll dëgg la su tuddee yàlla ci jàlla fu mu ko mën tudd ci àdduna dina ni jàlla ay waay wala mu ne taala wala mu ne subhanahu ay waay noonu la ni tàmbale yàlla ngi mel ni nga bëgg a wax président de la république ni son excellence wax wàcc waayam waaw jox ko wàcc waayam lay ndeysaan moo tax mu ne taala ay waay moo tax mu ne taala wa sallallahu yàlla yàlla dolli xéewal ñu ne ko yàlla man mu ne taala mu kawe mi ay lox de yàlla dolli yàlla mu kawe mi yàlla dolli xéewal ci kan ci xëy na xel day waajo ju nga xam ne ci xëy na jox waaye suñu borom moo baax ak baax loolu daa baax ah ak baax
yàlla baax. wasalla yàlla dolli xéewal allahu yàlla taala mu kawe mi ala sigidina ci sangu sunu ci sangu sunu. nga xam mooy sunu sang mbir mi la ci sëñ Maxtaar. muhammadin ka nga xam ne aw turam muhammad la tudd sallallahu alayhi wa sallam mim xaadam dallu mim dal ndeysaan. mooy tur yéen yàlla muhammad salaatu wa foofu képp mën nga fay jeexal téere bi bàyyi mission bi jeex ñu xaaram yàlla mi del. ala sayidina ci sangu sunu jiital son excellence ngoom sayidina mooy son excellence yal na yàlla julli ci son excellence ñu ne ko kan mu ne mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa ngi noonu tur waa ngi noonu. wasallama te dolli ko mucc wasala yàlla na dolli xéewal wasalama ca musal ko wasala yàlla na julli wasalama ca jiw ci sëlmal noonu ci fireer bu baax waaw moom ñeneen bi rek am lool ak am waaw moom rek ko man moo am personnalité tasliman ak sëlmal wala tasliman ak mucc ndax ñaan la rek ci yorante bi ñu ne ko nag waaw mu ne la xawla wala quwwata ñaari baata ko yu dend lool bokk nu ni tekki te waroo daal bu am doole sax. daal bu am doole la xawla wala quwwata loolu de suñu Maxtaar xanaa bu ko ab jaam waxee moom wax dëgg yàlla. waaw bàyyi ko modeste na. waaw dëgg boo ko waxee suñu borom bu ne jàpp xol bi mu ne ci. waaw dootul dafay def dala nga feetal dara di la déglu. waaw moo tax baat bu diis ci bàmmeel ci balance la. la xawla wala quwwata. waaw soo ko wax gis naa bu ñuy noddu. waaw def naa suñu Saliou laa daan dégg mu koy wax bu ñuy waxee hayya ala salaa. waaw mu ne la xawla wala quwwata illa billah mu ngoog. waaw. laa xawla mu siñ seex mooy. déet pexe. waaw yàlla maa ngi mën a aw ma pexe. aw ma pexe. waaw. allahu akbar. wallaay aw ma pexe. wala quwwata aw ma kàttan. ñaar yooyu nag bu ñu koy firi. waaw. boo sàgganut boole ñaar yi bokkut. waaye tiw sax boo ko yàqee mu jóg. waay Samba. waa ndax na am doole. waaw moom laa xawla wala. la xawla. aw ma benn pexe. waaw ci mucc ci bakkaar. ndeysaan. wala quwwata aw ma benn dëgër laay ci mën a sax ci li nga ma digal. du dégg ni ma ko waxee. bu baax a baax waaye war nga ne wala laa xawla aw ma benn pexe ci sax li nga ma digal. aw ma ci benn pexe ba ma ko mën a saxee. yaa may tibbale rek. waaw nit bu waxee lii nag yàlla xam na ko yàlla kii. waaye na nga préciser ni Cheikh Ibrahima Fall la wax lii de. Cheikh Rafa lay wax. loolu laa bëggoon a laaj. Cheikh Rafa lay wax de. mooy wax laa bëggoon a laaj. Sëñ Tuubaa Mbàkke xam nga mi ngi ñëw li nga wax nii. Cheikh da ngaa dégg nag. Moom Cheikh yow da ngaa dégg de. dama bëgg nit ñi xam ni maam fan teg Baye Fall bokkul fi mu ne. waaw déglu rek Cheikh Rafa la ci wax. waay Cheikh Rafa waay. ndara yàlla mi nga xam ne pexe daal. waaw ak kattan. waaw mu ne su ko amee lu yàlla lay maam seen wax. Rasulullah wax na dëgg de. yàlla moom nag alali mooy ki kawe. ndeysaan. alansimi mooy ki màgg. doo ko wax ne nu du ko wax ne xaala. wax na xaala na filumaadi la. moom xaala. waaw. tey wax na ñu ne ko wax mu ne as sayxu sëriñ ba. ab sëriñ ba. boobu sëriñ ba nag mu ne mooy al imaamu mooy njiitit nag. mais kii wax am na personnalité de. waaw baax na. ñu ne ko kan la mu ne as saadiku moo soobu it. waaw. ki wax. waaw ab sëriñ la. borom xam-xam la. mooy njiit la moo ku soobu la. waaw mooy njiit la ku soobu la ñu ne ko lu mu soobu. sayx ak imam as-Salik. waaw. as sayxul imaamu Salik moo wax. waaw kooku imaam Cheikh Fall. baax na daal yaa ngi seetal xol de. baax na daal. ñu ne ko lu mu soobu mu ne nahja sayxihil humaam. maanaam ngirum sëriñam ba nga xam ne daa matale. waaw moom la soobu. barki borom Tuubaa. Baay Fall soobu la de. soobu la kay. waaw soobu la de. soobu la di. ñu ne ko ke wax kana mu ne al maftuhul xakamu. ndeysaan. Cheikh Rafal. mooy maftuhul xakamu. waaw baax na. baax na. mooy ki nga xam ne ku mooy ubbikaayu. xereñteef. barki borom Tuubaa moo xereñ. barki borom Tuubaa ay. alqaidu ba tey mi ngi wax de kii wax ñu naan mu ne mooy aji womat ji. ñu ne ko ku mu womat mu ne al muridiina taalibe yi. bil xikam waaye ci xereñteef la leen womate. xam nga Cheikh Fall fi mu jaarit nag. bu jës bu mat naa déglu nag. baax na daal. mais sëñ Matar lii dañ ko war di jàngal ci école yi. mat naa déglu de. ndax yow fi ni nii kii wax nii. waaw kii daa jéggi nax woog balaa xamoon. waaw dafa balaa xam ji dafa jot ne. saa xam jeeg balaa xam ji. waaw baax na lool.
ñu ko koy wax mu ne al mustamsiki ki ngooy ki ngoy mooy jàpp bu dëgër waaw ñu naa mu ne bi xabli cheikh yi ci mbiccam wala ci buumu sëriñam buumu sëriñam lay ndeysaan buumu sëriñam xam nga lu garaaw si notaire dafa lii nag faaw ñu si ramtal ko nag waaw maanaam moom bàkk na yàlla waaw wane ni yàllaay buur waaw andi yonent bi jox ko cër ba ko sunu borom jox ba mat sëkk ndax son excellence la fi wax waaw waaye nag daal di indi ci moom mi nga xam ne nag daa soobu andi sëriñam nag waaw te commencé nag di ko kañ nag waaw man de li ma gën a yéem mooy waaw maanaam toroxlu gi mu toroxlu ci njëlbéen gi waaw wane ni as njaam mooy wax barki Sëñ Tuubaa kii wax mooy ki aajo woo boromam waaw xam nga wax ne suñ mataar yi moom tàmbalee ba léegi yaay wax Serap Fall ni mu duggee li wax kat mooy ab mooy sayxu mooy sëriñ ba waaye imaamu Salik daa doy waar waaw ñi sóobu ñëpp moom imaam la ba doon daal te lii lépp ñu wax moom daa passé da ko def ba pare soog a wax lu doy waar la karat yi da koo gàccoo ba pare da ko wax baax na loolu de mooy doy waar moom war a gëm nit ñi ni leen murid yi maay ki leen ñot di ca xarañ téef laa ko teg waaw barki Sëñ Tuubaa teguma ko rek ciy pexe déedéet ca xarañ damaa jëf ñu gis koy xarañ Serap Fall gën a xarañ ci àdduna waaw Sëñ Tuubaa xam nga mu xamoon ne Serap Fall moo gën a xarañ moo taxoon mu bàyyi ko ci sa capitalu Sénégal gi bi muy dem waaw parce que xamee kenn mënu ko góndi kenn mënut a yàqam liggéeyam te ku mu dajal dina la woon li mun li Sëñ Tuubaa ne sëñ Saliou Seck alxuraan yàlla gudd fan nee na Sëñ Tuubaa daa fa ab produit ba pare nee na exposé ko Ndar sa capital ba kaa dem liggéey boromam Saliou dina ma rey man sax xam ne Saliou dina ma rey man nee na sa montre bi boo ko defoon soo ko dugalee ci ndox kenn da ci wax dara ndax xam nga capacité montre bi yow mi ko defal waaw dëgg la ki Sëñ Tuubaa jàllal al mustamsiki ko ngooy bi xabli sayqihi ci buumuk sëriñam ci yàlla ñu ne ko sëriñam ban mu ne al makkiyu ka nga xam ne mooy ko jóg Mbàkke ko jóg Mbàkke waaw baax na ñu ne ko sëriñ ban la mu ne ale sëriñ si mooy sëriñ bi nga xam ne istamsaka moo jàpp moom it moo ne mooy ñu ne laa mu ne bi sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam sëriñam boobee moo jàpp sunna sent bi bu wér ñu la al makkiyu kay aji màkk fii makkiyu la wax fii makkiyu waaw gis nga ni maanaam man loolu laa la bëggoon a laaj man Serap Fall dafa def ci biir téere bi ci lu ci bari ci wax sajon waaw sajon la def de sajon la def joo xam ne baat yi da koy natt xam nga makki yu ak makki yu loolu dafa yéeme waaw daf ko kinaayal wallaay daf ko kinaayal xam-xam alaalimul alaama ba tey Cheikh Rafal mi wax waaw mooy borom xam-xam bu matale bi bu siiw bi loolu yàlla dogal borom xam-xam bu nu xam ne am xam-xam ba pare nit ñi xam ne borom xam-xam nga te albahrul fahama mooy géeju expérience moom Seydi Ibrahima waaw géeju xam-xam si Cheikh Ibrahima tam géeju dégg géeju dégg waaw dëgg la waaw dëgg la de ak dégg de ci moom la yem moom géeju dégg te dégg nag mooy tax a am xam-xam lu na mën a jàngal ca ci déggoo ko du des ci yow dëgg la ak déggee tax a mën a téye léegi bala ngaa continuer waaw foofu nga jam ci ay ndax waaw nii ni koy siram dale neex na waaw mooy titre bi Jazbul Murid waaw tout daal gis loolu dama maa ngi la koy bëgg a laaj léegi fat ko Jazbul Murid ni mu jekki-jekki rek naa ne Jazbul Murid haza Jazbul Murid waaw kon al qaidul muridina bil hikma ngo li ma waxoon léegi Jazbul Murid mooy li bijji daadu bee li bijji al murid bul fàtte ni al murid tekkiwul ni man damaa gëm Sëñ Tuubaa ak Serap Fall dip murid comme ni ko Fall di waxee diw tiijaan la diw xaadir la diw nangam la déedéet al murid mooy ku nam ma dem ci yàlla ku ne Serap Fall yow mii lay waxal baax na daal ñoo ko moom daal waaw ñi yàlla itteel yi waaw ñu bëgg dox ci yàlla ñoo moom wax ji bu ko tënk fenn xam nga fu yàlla ne waaye Cheikh Ibrahima koo topp gis yàlla ma ngi noonu wér la ki wax nag nee na mooy faridu dëhrihi waaw jamonoom da cee wéet waaw da cee wéet de moroom ma àndul kenn jamonoom la de ci wéet de ma am ñàkk moroom Sëñ Tuubaa lay wax fii ku wéetu jamonoom la wa waxiidu pareegul de dafa wéet ci jamonoom ba pare di kenn ci jamonoom baax na ñaari film la boo xam ne gën ngaa leeral li may wax xoolal faridu dëhrihi wa waxiidu asrihi nga noonu day sànn nga noonu day sànn nga noonu def farid mooy ku beru waaw waxiid ku wéet waaw dëhri jamono la asri jamono la dëhri bii di jamono mooy diirub jamono Serap Fall da cee wéet doo gisati ku ne mel parce que Xaadimu Rasuul loolu la yàlla dogal na wax nu bay du naan afradanil baaxi fa surtout fardan waxiidun barke borom Tuubaa naa ñaari baax na yàlla yow daa tëj da ngaa war a yow xam nga ni nga ma déggee si sax waay bi lay wax dëgg si yàlla ma ber dafa may ku wéet di ko beru waaw
waaye du asri gi nag dëgri gi ak asri laa lay leeral. waaw asri nag mooy ñi nga jamonoonteel. ñi nga jamonoonteel. waaw jamonoy Sëñ Tuubaa ak ñamu daa mu ne mu newoon neen waaw kenn la ca. loolu yàlla dogal. Cheikh Rafal ñamu jamonoonteel. da caa wéet ku mel ni moom amu ca. waaye diirum jamono yi doo gis ku ne mel. la ilaha illallah. waaw am pour mu leer. leer na naa ñu de. kooku ñuy wax nag mu allazi mooy ki nga xam ne. man ni xatta dara képp koo xam ne roy nga ko. waaw bii ci moom maam Cheikh Ibrahima Fall. faqat na jaa nga mucc. nga mucc waaw ku ko roy mucc de. Xaadimu Rasuul loolu dëgg la moom. dëgg la de dëgg la loolu moom la yàlla dogal. waaw ku ko roy daal mucc. ah waaye Cheikh Ibrahima kat yi moom li muy def nii. day yoon wi gën a gaaw di. waaw ah yoon wi gën a gaaw la aw di. waman raxiba ku dem di xemem an fu walif moom. maanaam di xemem leneen. faqat dara daa alkuna. waaw loolu yàlla dogal. wax de. xoolal lool xoolal. waman ni tabaa ku topp. sabiluhu yoonam bii. faqat najaa nga mucc. déedéet yoonam bii. nga mucc. waaw. faqat dara waa koy dama. waaw yoonu murid rek. waman ni tabaa. sabiluhu. faqat najaa nga mucc. waman raxiba anu. faqat dara xam nga dañu fii dañu. waman aarada anhu faqad rada. waaw waman aarada mënu. ko mooy. waaw. ci yoon wi. la ilaha illallah. mu mel ni dañ ko ni waaw ki ngay wax booba ba tey. yow yaa ngi wax rek te waxagoo ki ngay wax ku mu. mu ne zaaka kii may wax kookee. mu ne Ibrahimu la tudd. doo koy indi boppam moom. ay waay. waaw baax na. Ibrahimu la tudd. baax na. ku Ibrahima mu ne Ibnu Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. waaw. Roqee Fall. Ibnu Ahmadu. wallaay ndeysaan. nuróo na fa ak sëñ bi de. ah baax na. ah nuróo nañ fa de. moo tax mu ne ba mu ko tuddee xam ne tudd na ko baax. waaw mu ne wa faqana allahu taala yàlla na nu yàlla dëppale moom mu buj mi wa iyaahu ak këran ko du moom bi sax yi maa yi mu ci jëpp jëf yoo xam ne ku ko jëf yàlla gërëm la. amiin ndeysaan. amiin Fall. tey foofu la ubbee téere bi de. fi mu ko ubbee rek a baax. doo ko wax ne faxaal nag bu doo ko wax moom sax la. doo ko wax nag. donc ñu ne ko faxaal nag dafa wax. daa wax qualité ki wax. jàngal nit ñi ki wax. wax ki wax mooy kan. wax dimension am. ak intelligence am. ak place am ci jamonoom. ak ni mu meloon ci jamono ñi mu jamonoonteel. ak jamono li mu fi doon. ak ki mu topp ak ñi ko topp ak topp ko li muy jariñ ñàkk ko topp li muy jox. ba pare nag mu déglu li mu wax. kay doog na nag kaay nag ma wax la li ma wax. waaw waaw xaaral ma wax la li mu wax. mu ni faqaal. faqaal mu daal di wax. faqaal mu daal di wax. ñu ne ko lu ma wax mu ne waa amal baa arfu baax. waaw. arfu baax gan gi ci basmala. waaw ñu moo la ñu ne ko amal baa ñu ne ko gis ngeen arafu baa wii. ñu ne ko wumu mu ne minal basmalati laa wax. waaw waaw. da koo leeral. waaw amal baa bu ko waxoon ne tekk doon naa waa baa gi lu mu. waaw fu baax jógee. fu baa gi baaxoo. waaw mu ne baa gi ma lay laaj naan la gi ci basmala bi. waaw mu ne baa gi may wax minal basmalati mi ngi day ko ci bismillahi rahmaani rahim baa googu ci njëkk. waaw ñu ne waaw mu ne fa isaaratu ni muy junju. li baa gi jundu ñu ne waaw mu ne ila tarki zambi ci bàyyi bàkkaar loolu la baa gi. waaw loolu wala rek bàyyi bàkkaar. bàyyi bàkkaar bàyyi bàkkaar. xanaa kon Baye Fall. waaw moom bu bàyyeegul bàkkaar xamu ko li nga koy jënd. déedéet xamu ko Baye Fall warta bàkkaar. moom dalaa bëgg a wax ne Baye Fall moom warta bàkkaar moom. ca borom Baye Fall di sëriñu Baye Fall di sëriñu Baye Fall nee na wax kulli faaraqa zanba wa shirka ay ka topp kooku def nak de yëf yi du foo de. moo ko wax ku la bëgg jëmale ci yàlla bëgg la koo defal nga defee ni fol ak caaxaan doo ci àgg doo dem awu ci yoon wa. yoonu yàlla li muy bari caaxaan teguwu ci. dëgg la de dëgg la de loolu dëgg la moom. mais nag mosuma gis kuy démentir maanaam kuy xalaatee nii si Ibrahima Fall di xalaatee. non kenn mosu ko dimension bi mu am moo kawe. xoolal baa mu wax la lan mooy tekkal baadu baa. waaw yàlla tamit deful dara ci neen da jekk daal di indi ak baa am ni rek. naan déedéet baa gi xam nga boo bëggoon a xóotal ba dugg ca manaawi yi. manaawi yi nee na lama taallaqat iradatullahi taala bi takwinil kainati. ndeysaan ulwiyatan wa sufliyatan. wa badiha bi asrafil alamina usula. wa arfain fi maqam. moom manaawi xalaqa nuuru muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. manaawi nag daa gaaw waaye min safaa bayaadi anwaari saatiir xursiya. ak borom Tuubaa. moom dafa garaaw. moom rek ko jaboo Seydina Muhammad. ndax suma xalaqa minul xalam la allahu wal xalam la wax moom la yàlla jëkk a bind bi mu gindee leeru yonent bi. alliwali mahfuus ak bi ba cay bind xalima ga. moom la yàlla jëkk a bind bi mu ko dee uktub dafa tiit bi muy bind moo tax mu xar. bés gi mu bés mu xar mu toq nga koy baax.
ba di xos sawaati war a sax ne am na fa ma yàquloo kun fa yàqul maa moo tax kon bu ñuy sot xalima ñooy xar gémmiñ ci bu ko xor du bind de boo ko xool du bind secret garaaw na du bind du téye kii bi daal. film bi yàgg bi tubaab bi liggéey sax lu muy bëri xarañ bu xar diggante bi boo bindee du dëgg la. bisimilah sëñ sax bisimilah yéemu ci yàlla yàlla deful dara Muxtaar yàlla na nga gudd fan. dafa jot ñu jàngale Cheikh Ibrahima Fall ci xam-xam barke sëñ Tuba. wax li mu def ci xam-xam ak ni mu jàngalee sariya waaw lay Cheikh Fall téere bi sariya kese la lépp sariya dafa boole sariya xàq ci biir wax ko wax ju leer nañ lay ndax képp ku ko yaakaar te topp ko te ak murit di Baay Faal waaw war ngaa góorgóoru Cheikh loolu bon lay dëgg la mos waaw ndax sa sëriñ de ku set la ku sell la ku civilisé la tam personnalité moom Cheikh Ibrahima Fall lay dëgg la mos moo tax xam nga sëñ Tuubaa boo demee ca ñuy Fathul Wahaabul Karim fii bismillahi rahmaani rahiim waaw Fathul Wahaab mi wax ci wàllu basmala sëñ Tuubaa dafa wax ni albaa u bahaullahi waaw wa siinu sanaullahi wal miimu mulkullah nga gis Seera Fall li mu la wax mu ne xam nga fee sëñ Tuubaa ne la ba mooy taarub yàlla bi xëy na suñu borom gi baa ji loolu lay junju siin gi tagg ko nee na ak kawem gi waaye miim gi ak nguuram gi Seera Fall nga wax ne sëñ Matar ni baa gi ki ci basmala li ñu doon mooy bàyyi bàkkaar waaw gis nga boo bàyyee bàkkaar waaw ku teel a xam yàlla ngay nekk ala ko wax ndax bàkkaar day muur xol incha allah musal yàlla musal ci bàkkaar bàkkaar day muur xol incha allah musal moo tax suñ borom bi gis nga bi mu wax yent bi salaa salaam naan ko xanaa xamoo ne bàkkaar ñett yi da koy xañee waaw day tax doo am wërsëg day tax doo am doom doo tax doo gudd fan yàlla musal ci bàkkaar waaw xam nga suñ borom istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin baniina ndeysaan kon ndeke jéggalu yàlla am na lu muy def kon nit ki bu bëggee mucc dëgg-dëgg faaw mu bàyyi bàkkaar yi suñ la naan tarkul maasi yi waaw tarku maasi waaw lépp luy xeetu mooy nga sori ko waaw ndeysaan moo tax kii sëñ Seera Fall bi mu waxee ni léegi kon wa amal baa u waaw ñu ni baagi mu ni wa amal baa u minal basmalet fa isaaratun ila tarki dan bi waaw wax na leen ne kon baa u li muy junj ci basmala mooy bàyyi bàkkaar waaw te am na nit ku mas a ñëw ci moom daa fekk daa gis ni sëñ Tuubaa ni ko mbooloo mi toppee waaw borom sikki mi weex yeeg ñu weex ñeeg ñu ñuul ñeeg ñëpp di raam di daw di ñëw loola jaaxal ko foore yeeg ñëpp cedd yeeg kaam yeeg xamul dara cedd yeeg buur yeeg ñëpp di raam Seex Xaadim mu jaaxal ko rek mu ni kii ñi ko topp yëpp am njàng lañ ko toppee su ma jàngee su ma ñëwee daan ma topp dem laxas jàngi school lay jum na moom mu dem jàngi ba wannu leef ñëw bi mu ñëwee ci kër gu mag gi nee na di seet sëñ Tuubaa dajeeg Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko waaw kay yow mi dégg naa yaay buntu yoon wi damaa laxasee woon seen waa ji ginnaaw li mu yor am njàng kese la fi ni nii nag maay salma sit tey mu juum na de tey kim ndaje lu mu am ci njàng am naa ko ci njàng damaa bëggoon dootu ko def le woote sama yoon ma wan nit ñi xam-xam ñëpp topp ma comme niñ ko toppee Cheikh Ibrahima ne koy hee doom yow kon danga ma dimbali ndax amoon naa fi laaj boo xam ne daal salma sit laa doon wër comme ñëw nga danga ma dimbali est-ce que Cheikh Ibrahima Fall daa ni waaj ne ko bismillah daal di farankolaa yi nag toog ci tànkam Cheikh Ibrahima Fall yëgg suuf daal ni ko daal di bindi ba siin mimara daal di bindi bismi waaw daa ni waa ji lii lan la waa ji ni ko bismi daaw tur la Cheikh Ibrahima Fall ni ko turu kan ak ci naka ak ci fan turu kan yow la déglu ak ci fan ak ci naka mu ni muy naq-naqal Cheikh Ibrahima Fall ni ko laaj bi daa mel daal diis ci yow daal di dindi masque gi daal di bindi ba siin mimara ni ko lii nag mu ne ko yokk nga ma réer ndax lii xaw ma ci dara moom. te salma si la wax waaw. yàlla naa gag bi. Sibri ni ko kaan waxtaan nag waxtaan jot na. mag yow. dinaa da ngaa jóg ngir diir mbagg sama waa ji. waaw te ab taalibam da lay posé ay questions yoo xamul. kaay ma dimbali la. waaw. léegi laaj yi ma lay laaj su ma tontoo soo nungoo nii li ma wax dëgg la. nga bàyyi lépp loo jàppoon dem jébbalu ci moom. boo bëggee ma ngi koy laabiré. waaw mu ngi koy dimbali waaye. ni ko bàyyi gii ma la bindal. mooy bàyyi lépp lu bon. siin gii ci topp mooy sax ci ndigal. miim gi mooy mucc àdduna ak àllaaxira boo defee ñaar yee waa ji daanu jël mi ko nañ dem ci waa ji. wala ko.
ñooñu xam nga maam xarañte gi nga doon wax ak moom. ma la ko wax de. xarañte gi doon wax. moom dafa dégg yàlla. wallaay maam Cheikh dafa dégg yàlla. dégg yàlla dogal. dégg yàlla moo tax yoon wi gaa yi tegu ñu teg leen ci ñu waaw ca war a dem yàlla te muy lu jaadu ci kudib jullit ndax charia la. dëgg la ca mu nam war a leen ko tudd dafa leer. jul gépp ci tënk bokk ci yam. dëgg la mu jaar ci tuuti. li mu ci war a jaar moo xam boroomam a xam. jikki-jikki mel ni li sëñ bi wax da koo dal tawaytu tariqal xaw mi waxtam ci daa yi jiggi ko toog foo xam ne kuy sari a gàg nga ba pare mu amee ca boroomam loolu mooy yéeme gi loolu de garaw moom loolu moom mooy yéeme gi moom ku yàlla bind yéem na ko waaw loolu moom yéem na ñëpp man da yéem na ma man waaye ki am cër ci yàlla te xam yàlla dëgg-dëgg xam waaw akay warmal Cheikh Ibrahima Fall waaw te nit yi biir yee ko gën a xam waaw nitu biir yi ñoom dañuy warmal Cheikh ki Ibrahima nga ñi dox jëm ci seen borom waaw ñoo xam maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax nag loo tax nga wax ci baa gi waaw da caa teg ni wa amma siinu fa isaaratun li tarkil makruh waaw siin gi ci bi topp mu topp ci baa gi waaw la muy junj rek mooy bàyyi lépp lu ñu sib ci isaaratun li tarkil makruh yi lu bon rek lu ñu sib ndax sib boo ko doon bind ci olof siin nga koy bindee di waaw maam yi muy wax ni yëpp loo koy firi yow ci wolof yi nga koy déggee waaw di si Ibrahima Fall di wax xam nga baa gi nee na tar ko zan bàyyi bàkkaar bàyyee bàkkaar siin gi mooy bàyyi lu ñu sib bàyyi lu si waaw léegi nag mu ni wa amal miimu kon baa siin miim waaw amal miimu fa isaaratu li taati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu doy na war boo bàyyee bàkkaar bàyyi lu ñu si mu topp yonent bi loolu mooy bis mi bàyyi sin mi ba nag loolu la wax maa ngi lay dégg de atiu llah wa atiu rasul loolu amee biñ ko san man yutii rasula faqad ataa Allah waaw ataa rasul faqad ataa Allah waaw lépp ñëw na léegi nag kon Cheikh Ibrahima Fall mi ngi jàngale ni boo bàyyee def bàkkaar bàyyi lépp lu yàlla tere lu ñu sib nga bàyyi ko nee na nga topp yenent bi ginnaaw loolu topp ko mooy jox li ko yàlla indil muy alquran ak sunna nga mooy ci waaw xam nga sëñ Tuubaa man talabal wusula lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul waaw loolu de bi an yulaazima muti'an la yamin bi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarki aada waaw loolu de moo ko wax sëñ Tuubaa ni ko bëgg a yegg ci yàlla moom munoo fee mooy sunna ba noppi da ngaa bëgg a yegg ci yàlla munul ne nga ne ko ci sunna rek mu ni déedéet faaw nga wut tamit ko la gën a xam yoon ndax booy tukki tamit faaw nga laaj yoon wi kan moo daan dem Gàmbi ci daan dem siin ni la siin yoon wi ngay jaar fii nga daggee bee ne ngay naa ngay def mais boo tëban tëb bëgg a dem siin te jaaroo ci kooku xam ne man nga am nga gëlëm di nga sonn soxna waaw moo tax ba bi añ yu laaj moom mu ti am waaw mu ti am jënag moom laa yemel jënag moo metti moom sëriñ bu correct en tout cas sëñ bi nee na man tawa sala bi waa silin moom wasal waaye nag man tawa sala bi laksi fasal in fasal moo tax ma ni la ba bëgg yàgg waaw da ngay jàpp ci ku yàgg waaw dama bëgg a dem Dakar oto yi dem Dakar ngay war a dem Dakar su dee xam nga Dakar nga war sa oto jëm Dakar jël oto bi jëm Tamba 34 bi jëm Tëngéej waaw moo tax mu ne wa amal mii mu fa isaaratu li taati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag kon mu des wa xiilal baau bahaullah gis nga xam nga sëñ bi doon indi ko noonu waaw gis nga ko kon dégg nga moo ne mënoon naa wax sëñ Tuubaa nee na de wala sëñ Tuubaa waxaat la andi fii waaw waaye waxeef na maandu bëgg a wax waxam la ak loolu waaw xam-xam maandu la ak bëgg a wax waxam comme nee na xaala waxam waaw xaala jawaab ba comme la sëñ waxoon xaala bi ni seexi jam la waxoon doomi sëriñam a ngi wax loolu la Seex Rafal ne wax ne xaala seexul imaamul la moo ko wax waaw ndeysaan waaw ñama lay déglu de ndeysaan sëñ Tuubaa mi bind al maqari matlabul maqaril asna xaala ubaydillahi ahmadul mulim al mutaaziz bi izzati rasul al mutaaziz bi izzati rasul sallallahu alayhi wa sallam moom bu ma ragal yàlla Tuba daal di alhamdulilah da si xat satara bi fadlihi maa ibi anil wara jox ndeysaan moo ñun ful jëm xataa yezonu an na ni zudi xam nga bu kookee bu dee wax ni sama ayib ji sant naa yàlla ji nga xam ne sutural na ma ngeen jëmee yonent bi samay ayib ba nit ñi moo noonu fu nu jëm kon noonu xamu ko de yàlla sutural na sa ba nit ñi xamuñu ko
ndeysaan waaye nit ñi ku ñu xamal sax ayib am nga problème. monsieur Bam moo tax boo ñàkkee rek ñaan yàlla suturaal la rek yàlla yàlla doon si amin loolu daal moo mën a ndeysaan daaw di sekk loolu rek la daan ñaan yàlla doon ne yàlla bokk na ci koy jullit boo bañee yàlla di xaawi sutura bul xaawi sutura jël sa borom. waaw ndeysaan ku sutural ab jaam yàlla sutural la fi loolu kese la mooy loo xam ci jaam bi ci négatif day jóg nit ki bis bu set mu def ndax yàlla la ko gën a xam ba noppi noppi. rek moom waaw te waxtu woo dee xool say sikk doo tal sati keneen amul comme sikk amul nga dëgg de. ak tan sulu yàlla baal nee na moom nit ki saa yoo dooy xool sikku si nit ki. jàppal ne ngay sikk. loolu rek sikk ah nee na loolu sikk la moo tax mu ni wa qiilal baau bahaullahi waaw léegi wax nañ ni baa yi mooy bahaullahi li mu wax sànq gis nga xëy ba suñu borom gi taaru suñu borom gi ak li muy taaralee ak nattuwaayam baa gii ci bis mi loolu lay junj am nga sëñ Tuubaa am na fu muy waxee ni am fu mu ko waxee ci jaar bi alifil maqaam bi alifil tey nay la maqaamaati xulaa waaw am damay fàttu bayro waaye doy waar alifil max fii yi waaw nay leen maqaamaati xulaa bi tey ci jaalibatu jërëjëf sëñ Maxtaar maqaamaati xulaa bi tey xam nga alifil max fii mooy alif gi ñu naq bi tey mooy li sëñ Fall woon na ko njàngee daa ñaan bi ba ne ko waaye ji ne ko njàngee ñu laaj ko ne ko waaye mu ne ko lu mu soq njël da koo neex ne ko njàngee rek wala yow bi alifil max fii xam nga la mooy alifil sëñ Fall rek dégg daf daa dégg wolof moom xam nga ñu daa ñëw ci moom ñooñu boo leen dee déglu di dégg seen i parole di la neex ci xorom ni mais da ngay xam ne dañoo xam seen borom waaw xam nga ki ñaan yàlla ne ko gaawal waaw bi tey ni koy wax waaw bax ne taxañ ko na gaaw waaw bu fi nekk di taam di ëpp waaye daa ñëw fekk ko mu toog mu ne ko Baye Fall de xam naa ni diw sàngam mi jàngal alxuraan ci dëkk sàngam de moom mënul naxu ñu xaal na ko yow mënoo naxoo di Mbàkke man naa nax mu ne ko déedéet mu ne ko diw sàngam fexe la faaxee naxu place ma fawon bi xee naxwa waaye sëñ Fallu ni koy mënoo naxu daal di mënul naxu de ndax mu lakk ci diw sàngam rek mënul fexe la faaxee la kon naxwa place ma fawon bi xee naxwa kenn du ko rafaa dañ koy nasab boo nee naxu daanu nga de non amoon sëñ Fallu dégg xam-xam baa bëri daa bëri lool moo tax suñ si maam serfal ni waaw lay taarib yàlla bi baa gi loolu lay junj wax naa sànq wala xëb bi alifil max fii xam nga mooy lan alif gi nekk ci rahmaan waaw ndeysaan alifil max fii alif googu nga xam dañ ko nëbb yenn saa yi mën nañu ko bañ bi daale waaw yàlla def liif gu dog la ko ma ngi daa wax liif gu dog mën naa bañ a ñëw léegi nag sëñ Tuubaa nee na alif googu ci la ma suñu borom joxee naylul maqaamaatil xulaa alif googu rek moo tax kenn xamu ko parce que bi alifil max fii la ko wax dafa nëbb maqaama yooyu nëbb alif gi nga làq nga xam ne kenn gisu ko ci la ma defe maqaamatul rabbi tey ji rek ma neex man tey bi tey moo tax kon baa googu lu am solo la warkal la baa googu lu am solo la gis naa ci fatxul fi kii boobu fatul wahaabil karim boobu ma la wax ci Sëñ Tuubaa def ci basmala waaw Sëñ Tuubaa def ni baa gi bu ko bind ñaar fukki yoon ak benn teg ko nii teg këyit bi nii baa gi rek baatu baa rek waaw nga bind ko ñaar fukki yoon ak benn teg këyit bi nii jàng ci bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon ëf ko ci def ko sa kalpe doo manqué xaalis ay bult nee na bu xaalis bu mu fa fekk balaa boo jeex beneen ñëwaat moom baa ngi feeñ ma nga ca fatul wahaabil karim suñu Cheikh nag yow li tax émission ak yow neex da ngay dalal xel daal xam nga tabaski jub si ngay waxi baa googu ñaar fukki yoon ak benn waxaat ko ba nu ngeen ko jàpp jar naa jàpp de waxaat ko na leer baatu baa gi rek ngay bind jël sax nga indaal alif baa rek ko sa jëru muy ñëw 21 fois 21 fois baa ba muy 25 fois nga teg ko nga tiim ko jël sa kur bismillah rahmaan rahim bismillah na ko ca tëf lem dégul ca kalpe ba nee na xaalis day fekkante d'accord nee na maam ñi nga xam seen loxo dafa bënn sax xam lu ñor yàq ko buñ ko fa defee day sax jàllal dégg na lu bismillah rahmaan rahim tam 23 fois lay doon nee na ñaar téeméer yoon moom boobu téeméer waaw koy jërëjëf moo tax mu ni wasiinu sanaahu waaw wa niinu sanaahu leeram waaw ci la lu kenn de moom kon siin gi yàlla deful dara ci nen xëy bind ay bisama benn waaye wax na lu am solo nee na yàlla fi ne ni li boo gisee nit ñi li ñuy kaas ci yoonu tarixa naan lii yeneen bi def ko woon nag nangam ak nangam di ayibal di kii mun leen mu ni yàlla sax yàlla lu tax laaj ñu ko la moo tax seen mu def ko ñetti bëñ lu tax nag nangam ak nangam di ayibal di kii mun leen mu ni yàlla sax yàlla
lu tax laaj ñu ko la moo tax seen bu def ko ñetti bëñ lu tax loolu ñun kon moo ñu wax ne seen ñetti bëñ rek la war a am force. wax dëgg yàlla. waaw mais am na ci loo xam ne maanaam da nga koy bàyyi ak jëmmi suñu borom ji. waaw da nga koy bàyyi moom. da nga koy bàyyi moom waaye loolu du jëfi doomu aadama. xam nga ko léegi xam nga gis nga fi ne xam nga téere bii. waaw maari fa la jëkk jàngale doog a ñëw ci sharia. wallaay Cheikh Ibra kenn day moom waaw. moo tax ko la kon wasi sana'uhu. Sanaa ndeysaan. nga yëkkati ko yàlla gi ak leeram gi. ci jël seen ji loolu lay jund waaye wan mii mulkuhu nguur gi li muy rëy mulku malakoot mu seefe moom nga si Cheikh Abdou Khadre Jilaan da wax naa ne mulki akbaru min mulkillah. waaw. lu si Ahmad Tidiane Sërif moo ko firi. waaw nu mu ko firee. keroog bi mu koy firi dañ leen Cheikh Abdou Khadre Jilaan loolu mooy sama nguur moo gën a màgg nguurug yàlla lu wér la. lu wér la. lu wér la. te ñu ne ko num la nekkee lu wér mu ni waaw parce que nguurug yàlla mooy lii mu seefe yàlla li mu bind yàlla kenn nguurewu ko. moo nguure lépp li mu bind lépp moo leen nguure loolu mooy nguurug yàlla. léegi nag nguur si Abdou Khadre Jilaan mooy yàlla. ñu wax ko ba sayfan dafa naqari dégg. waaw daa naqari mooy yàlla allahumma awliya lasta afhamu li annani ana. ci wax rek. wax ji da nga koo gën a xóotal waaye firi woo ko de. nguur yàlla nee na xam nga yàlla moo daj fépp moo dara kàpp fépp. yàlla dara seefiwu ko. déedéet te yàlla li mu seefe yépp loolu mooy ak nguuram moom. waaye nag si Abdou Khadre Jilaan nguuram mooy yàlla moom kon yàlla gën a màgg nag li nit ñi. waaw yàlla gën a màgg nit ñi. waaw. moo tax naan bu ñuy wax dañ naan allahu akbar. xam nga wax ji dafa sew mais neex naa dégg say seex. waaw. xam nga ba tey Cheikh Abdou Khadre Jilaan saxalul ak moo gën a màgg yàlla de. déedéet saxalu ko de. daa am nu mu teg. waaw. ci yàlla moom ko bàkku ci. waaw mu ne man bi ma ci am. moo gën a waaw moo ëpp doole bii. jërëjëf sëñ Makhtar dégg nañ. ñi doon déglu dégg nañ. waaw dégg nga. leer na li ma wax voilà. leer na nañ ñu ne. ñi doon déglu dégg nañ. nga ne ko loolu mën a nekk ci yàlla bind bii ni bii ab nguuram la. waaw. mu ne waa nguuram gii li tax mu doon buur moom la teg. waaw kay. man moom laa def sama buur moo tax maa gën a ko maa gën a maa gën a. waaw kii firi na ko bu baax. leer na nañ ñu de. ay jësi waaye nag foofu moom sëñ Cheikh Rafal waxaat ni. waaw waqilal ba birrullahi. birrullah. birrullahi. ba tey waxeef nañ ni baa gi mi ngi junj rek mbaaxu yàlla gi rek. lay junj. mu ni wasiinu sataullahi. gis nga ba tey rek siin gi. sanaullahi day ba tey loolu la lay junj. yëkkati ko yàlla gi. waaw. mu ni wal mii mu mulkullaahi daaimullaahi. xam ne dañuy wax ni nguur suñu borom gi. day am fu muy toll foo xam ni xam nga yàlla moom nguuram du jeex. déedéet. ba tax mulkullaahi daaimullaahi. wa alifullaahi isaaratun ila waxdaaniya. ndeysaan. alif bi nekk ci allahu. day wax de. waaw. nee na li muy junj. wa alifullahi isaaratun ila waxdaaniyatullahi Cheikh Rafal nee na boo bëggee xam alif gi njëkk ci allahu lan lay firi ñu ne ko alif kese moom lu muy firi dara mu ni wéetu yàlla gi kenn yàlla gi lay firi yàlla deful dara ci neen de déedéet araf boo gis am na lu muy firi Moussa Kala Mougué nee na nga leeral ba xam 21 la wala 25 21 nee na tabaski bi daa bëgg a 21 waaw 21 wax na dëgg Moussa maa ngi koy ziar baax di ziar soxna Ndeye Abi Seck waaw Ndeye Abi ndeysaan ñu koy ziar baax taalibe bi Sëñ Abdou Khadre ndeysaan ak a baax tubarkal ñu koy ziar baax ayca gis nga sëñ Cheikh ndekete yoo alif gi nekk ci allahu waaw lu yéeme la ndax yéeme Cheikh Rafal nee na wa alifullahi isharatun ila waxdaaniyatallahi te nee na alif gi nekk ci allahu bul jàpp ni yàlla dox faa def noonu rek ngir rafetal am na lu muy junj Cheikh Rafal ñu ne ko alif gi nekk ci allahu lu muy junj mu ni wéetu yàlla gi yàlla ko doon gëm doon kenn rek lay junj wax daani yàlla gis nga suñ tubaab bi muy kemmal yàlla ci tasawudu siraar ñetti bayit la ko def waaw maanaam ni ñu war a wormaalee yàlla rek dañu yàlla léegi nag li ñu la war a gëmmee mooy la ci njëkk mooy alwujud waaw amul yàlla gi am gi mu am gi mu am ne dangay saxalu amam sax bi an xaqiqatul wujud xaqiqatul loolu ni war a gëm ni lu wér la léegi nag waxoo xaddiimun moo ci topp maa lahu bidaaya wujuduhu xaqiqo waaw xaqiqu lisi wol xaddiimun maa lahu bidaaya wasu baqaa'in maa lahu nihaaya wasu xilaafin lil bariyati maha wa zuxina bi nafsihi li jamaha wa waahidun maa indahu min saani wala wala bi mu ne wala wa waahidun maa indahu min saani walam yasal jalla ajma dani bi zaati wa bil fi'li maha
jëlaloo daa wéet ci jëmm ji wéet ci melo wéet ci ay waxam moom yàlla kenn duru ko ci dara moo tax Cheikh Fall ni bul jàpp ne alif gi ne ci allah yàlla da ko faa teg noonu ngir mu rafetal laahu gi déet wéetu yàlla gi lay junj wéetum gi waaw wéetu yàlla gi wa alifullahi isaaratun ila wahdaniyatillah mu ni wallaamu al awwal laam bi njëkk ci allah waaw wallaamu al awwal laamul awal minallaahi waaw mu ni wallaamu al awwal isaaratun ila lutfihi lu fii lewatam gi lewatam gi lay junj laam bu njëkk gi mais nag aboori jaalu laay wallaamu al awwali isaaratun li ila lutfihi ñeewantug yàlla gi ak ñeew gi yërmaade gi léegi day junj suñu borom ni wallaamu taani laamu ñaareel gi waaw liinuhu xuluubul xaarifiina dëgg loolu rek nee na la ñaar téere bi dafa boole charia ak aqiqa ne téere maam Cheikh Fall bii dafa boole charia ak aqiqa waaw moom kat nag day borom charia ak aqiqa nag sëñ Tuubaa kay nee na Cheikh Fall dafa yëngu ci charia ak aqiqa ndax ci kaso bi la ba min ha tabaxaru fi ilmi shariati maa ilmi la xaqiqati maa qabli riyaadaati min qabli riyaadaati maanaam bul nga nekk moom arif billah bul nga nekk nag borom xam-xam kaang fóori dëgg-dëgg faaw nga boole sariya xaqiqa dëgg la mënta ñàkk da nga ciy géeju ci ñaari géej yëpp da nga ciy naan ba man di doo ko tàggatu doo ko beru doo ko woote mais sëriñ bu jàngul xamul gis nga dafa am benn mbàkke bu bindoon ni wala ara li mbàkke zina ajmalu min ilmi yazidu diina loolu moo da dëgg waaw mooy lan moom loolu da koy ji mbàkke waaye sëriñ sépp ko moom waaw moom xam dafa bokk seeni doomu bàjjan la loolu maa ngi ci téeru sëñ Xalil Mbàkke bi mu def ci sëñ Saaliw jantub jamono mu ni wala ara li mbàkke zina ajmalu min ilmi yazidu diina nee na gisul taar wala toilette maanaam sañse bu gën a jekk ci mbàkke lu dul am xam-xam waaw xam na dëgg nag mu ni fa kay fa tadd mënu sax suñ janna walam tumayis fardukum wa sunna nit nu muy mën a nëbee mu am confiance ci dina dem àjjana ci xamut farata mi sunna wax dëgg yàlla waaw bari borom xam-xam bu mag moom nag borom xam-xam bu mag moom la nag mii noonu kon xam naa damay daane ko jox sëñ baan mu wuyaat sëñ Cheikh waaye maay gis nga wala mu saani liinuhu qulubul aarifina man seen Fall dafa mën a wax laamu ñaar gi mooy nooy gi mu nooyal xolub ñi xam yàlla aarifu billaahi waaw xam nga moo leen wan boppam waaw moom yàlla moo leen wan boppam xëcc leen ci boppam xam nga Sëñ Tuubaa dani gaa yi nga xam ni geex nañ ci yàlla ba faatu yàllaa leen woo di leen añal abuki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaanu man fihi gaabu bil xalawaati yàllaa leen woo de taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal inda rabbihim yarzuqun yàllaa leen fi jële woo leen di leen añal ndax ñoom asamaan ak suuf da leen di jooy gaa yi Firawna yaa ña ko toppan ba ñu faatoo fama bakkat alayhim samaaw kenn jooyu leen parce que amul loon njëriñ àdduna ñii nag la sëñ Cheikh Fall di wax nii yàllaa leen nooyalal wan leen yoon wa ma daanal ci xaa gi jox sëñ Matar mu ni wal haa u hidayatuhu lahum xaa gi wal haa u hidayatuhu lahum aarifina yi la leen di gidee bay bu leen ci yàlla mooy xaa googu nekk ci allahu Cheikh Fall nee na yàlla defu ko rek nii allah bismillahi nii toog de déedéet boo koy firi da nga naan bismillahi ci turu yàlla loolu firi wi la waaye nee na baatin ba dëgg xaa googu mooy lamp bi leeral gaa yi yàlla yóbbu leen ci yàlla waay si Cheikh man de xaw ma lu ngeen nar ak lu ngeen bëgg xam naa li ma xam daal ba xam ko mooy nan bàyyi xel maam Cheikh Fall jar naa bàyyi xel de Omar Fall Seer Njaay ji wax ju leer ji wax ju wér ji wax ju fees dell ak xam yàlla fees dell ak xam yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ba pare fees dell ci mën a ñoddee waaw parce que bismillahi rek la firi borom Tuuba mu jël ñaari waxtu waaw bismillahi rek la firi baax na daal àggagun ci rahmaani rahim de alhamdulilahi sax àggagun ci bismillahi te laay moom mu booy seet nga dégg de moom maam Cheikh benn affaire la kenn de moom maanaam ismu saati ji mu doon ndekete ismu saati moom dafa am lu mu doon ndeke maari fan lay jàngale fii xam yàlla xam nga allaamu liinuhu xulubul aarifin loolu sëñ bi loolu xam ne yàlla la maarifa la xam-xamu maarifa la wa hidaayatuhum waaw wala hidaayatuhum waaw kon
laam lillahi la wax laamu al saani ak laamu al kubéer gi waaw nekkati nit yàlla yee ko moom waaw xam nga fi mu tàmbalee si mataar waaw loolu day wane ne ay aarif dëgg la wa aliful lay isaaratun ila wahdaniyati walaamu liinuhu waaw walaamu saani waaw walaamu awal lutfoo isaarun ila lutfi waaw ila lutfi waaw fii mu loolu laamu saani mu ne liinuhu xulubul aarifina kon bi lutfi alaala xulubal aarifina waaw cey si yàlla faal waaw cey faal waaw ko cey faal moom ci nooyam gi ak lewetam gi ak laay bi gi ñeewante gi moom Sidi Biraye waaw ci la nooyele moom yàlla ci la nooyele maanaam xolub gaa yi nga xam ne bëgg xam nañ suñu borom wax ci waxu jëm ci loolu day baax moom loolu moo war a nit bu doonee nit yàlla ñu ne nitu yàlla la waaw da nga koy gis du tala mer du tala xulu du tala xeex du tala werante ndeysaan ku toog ci kanamam jëmmi suñu borom la lay xoole ba def lu baax rek lay man ci yow gisoo Sëñ Muntaxa xalifa général bu ko seet seet président bu ko seet seet ndongo lu ko seet seet ci moom benn fa soxlaam waaw rek xaarta noonu rek waaw rek waaw loolu ko wax mu dàmbat la ca fekk la jox di ca xool yàlla loolu aarif bi laa dafa waroo lool ak aalim aalim ni mu amee doole ak doole ji ko yàlla jox ak capacité bi ko suñu borom jox ak valoriser gi mu ko valoriser ci kaw suuf nga xam ne digg xam-xam moo tënk kaw suuf parce que ci xam-xam ngay joggi sax waaxu jëm ci sa borom pour àgg ci aarif waaye li muy bari doole faw xaw ak duuna ma yàqul la Sëñ Tuubaa wax loo bari xam-xam ba foo ko li si ilmin alim te nuyu la dëgg la wallaay dëgg ko wax de waaw loo bari xam-xam dëgg la de ba foo ko li si ilmin alim nuyu la way samba waaye boo xasee àgg nag ca xam sa borom nag da lay xam nga xam yàlla dëgg boo ko xamee foo jaar nooy ndax kattanam gaa bari da nga xamul say mu mën a def lu ne lottu ci dara dara yéemu ko kenn conditionné wu ko lu ko neex def ca tëliwu dara ca ci coobare lay defee loolu day baax moom li jëndul kenn yàlla nit ñee koy li jënd waaye li jëndul kenn waay yàlla waay yàlla waay la waaykat wax ni ko yow yàlla yaa yàlla léegi nag ak mbaay faala boobu yàlla rek la yàlla kese la de ak mbaay faala boobu yàlla kese la foo ko bëggee jëmale fu nu yàlla doo ko gis man de noonu laa ko déggee man loolu am sax loolu sax mooy li wér man noonu laa ko gis loolu mooy li wér ndax naan yàlla kese ngay wut nga dafa am benn naa bu ñuy wax Ahmed Salih Cheikh Salih suñ basir xel comme laa dégg mu nettali ko mu ni dafa tëdd guddi di xool ay mbir yàlla wan ko yéegal ko wan ko jëfi gaa yi baax yéen cër yi ñuy wut ci yàlla mu ni yàlla wan na ma ñoo xam ni seen fanaanee naafileeg seen jaam yàlla yëpp àdduna dong lañ bëgg gis naa leen am ci ñoo xam ne yàlla rek leen ñor ëllëg yamal xiyaam lañ bëgg àjjana kese moo tax ñu koy jaamu mu ni ca noonu yi ma yàlla di wane góor yàlla yi ma xam yëpp ma jël gis benn waaye ku ma romb ci ñoom jëm ci sama borom ma laaj yàlla kii kan la ñu ne ko kii mooy Ahmadou Bamba mu ne ko moom ban cër lay laaj ci cëri gaa yi mu ne ko kii laaju benn cër lii ñëw gis moom yàlla rek ko ñor moom gis nga kii moom cër yi gaa yi laaj du ci benn li mu ciy laaj moom nee na ba mu xëyee ci suba ga mu koy nettali doomu Mahfu nee na far yàlla xamal ko ne ko loo ci xamul nag li muy laaj lim ñuy jaamu te suñ jëm rek a tax moo tax li gaa yi laaj yëpp jox nañ ko moom lañ doon xëccoo waaw farra ilayya waaw xam nga maa farra ilayhi Cheikh loolu dafa yomb a xam rek sa doom yi nga am ci sa kër gi waaw bu nu bokkee ndey ak baay sax xëy nga mën nga ni kii a mag moo tax ba jiital ko waaw waaye boo baree ay taaw waaw te nu magantee lu néew ku ne masoor waaw ki la gën a déggal nga xam ne sa itte yi mooy itteem sa bëgg a dig bëggam yow doo nga la xool moom ngay confiance yi waaw loolu dëgg moom ngay jox sa lépp de moom parce que da ngay xam ne kii du ma yàqal si cool de parce que bu la dee xool du xool doom yi bàyyi gi danaa kii sama doom yi sama bàyyi ko jur sama bàyyi lay xool ci moom ndeysaan dëgg la de ndeysaan nga dëgg de bu dee doom yi de danaa kii du ma xool du nday jëni jur kii sama ndey moom da koo bëgg ndax moo ko jur ndeysaan war naa ko bëgg loolooy way jur way xool mooy tax muy jël benn doom jiital ko jafee dafa gënale fekk gënale wut day defar daa xool ka nga xam am na expérience kenn yoru ko groupe baayam mu téye baayam ak li mu am waaye waxtu woo jugagut ci Cheikh mi sama rakk te noo bokk bàyyi gënuma Cheikh Sey sama maga ñoo bokk ndey gënuma àgg ko ci borom kër ga noppale ko kon dëgg la de
dëgg la de. noppaloo ko. ah moom noppalagul de. waaw waxin bu neex a dégg la de moom. waaw yàlla waxin bu neex a dégg la. c'est lépp ci doom la bi mu yëddi kulli shay'in. waaw lépp ngi ci loxoom. dëgg la de. am yàlla. dara génn ci loxoom. kon dama ko naa ñukk ak yooyu dem fa moom. moo tax sëñ Tuubaa nee na nag da caa teg nii. waaw. nee na ci suba ba nga xamal leen ko yàlla jox na ko lépp. waaw nee na daa bind lettre jox ko max fu doomam ni ko demal jox ko ma ko sëñ Tuubaa boo demee nga ne ko cër bi mu doon laaj yàlla defal na ko. seen lettre yi jooyaloo sëñ Tuubaa tamit di ko bind lettre di ko wan ni ko dama la doon xibaar di la ndokkeel si ni cër bu ma doon wut ci yàlla jox na ma ko. nga xam ne doom ja mujjul ñëw moom lettre bi sëñ Tuubaa sax essayé na di ko wax ne ko maa ngi lay ndokkeel di la seedeloo ni waaw moom bësam yàlla bégalee na ma ci. maa xam nga sëñ Tuubaa rek boo maîtriser histoire am dëgg ci di ko waxtaane waaw. maanaam personnalité dafa àgg ci bokkul kenn ku ko jëkk ci dara yàlla. na ma bëgg loolu. kenn jiitu ko yàlla de kenn jiitu ko ci yàlla. waaw lépp lu jëm ci yàlla bu ngeen ko seqee ak moom. loo gaaw fekk ko moo yëg ci li muy wax. def ma li kenn muqtadir kullu waliyin. moo koy sëriñ bi. kullu xajul yàlla xajul ci kenn. moo tax nag kon yaa ngi doon mi ngi junj. wa alifullahi isaaratun ila waxdaaniya wala mul awul isaar ila lutfihi wala mu taani liinu qulubul aarifina wal haa hidayatuhu lahum. maa la ko wax. kon allahu ji ndeke ci la aarifina yi jaar. aarifina yëpp ci ilahi leen jeex. ndax yàlla dana leen bàyyi leen fi alif gi maa ko moom. waaw bu ngeen mën nangu leen ni man maay kenn. du ma ñaar. ma ñeewantal leen. gindi leen. jox leen sama yëf. ñeewantal leen nooyal seen xol yi. am xol nekk bu nooyul doom yàlla. déedéet. moo tax ñuy tàggat nit di ko tarbiya di. am xol bu nooyul doom yàlla. wulli xolam waaw nga dëgg. alaa bi dikrillahi tatma'innul quluub. moo xam yàlla de. waay Cheikh Rafa. alif laam lam asaqe ko ni mu ko firee mooy yàlla. mooy may yàlla de. kese. luy dalal yàlla ko xam ne moom képp fi nekk ci alif gi. laam gi nga xam ne ñi mu ñeewantal doomu aadama moo yor ñeewante gu mën a ñeewante latifun bi ibaadihi yarhamu man yashaa bi xayri hisaabin. barke borom xawiyul aziz xaw ma nu mu demee waaw. barke borom Tuubaa. kooku rek moo ko man mooy latifun bi ibaadihi. wallaay latifun bi ne ba. léegi nag boo tàbbee ci yoon lu wéetal yàlla loolu ñëw ci yow. suma ala na xalbaka bi zaalika. waaw. moo tax nag gisoo moom bi mu ñëwee. xam ni yàlla rek lañ war a wut te yàlla rek lañ bëgg yàlla rek lañ bëgg sëñ Tuubaa mi woote yàlla la ñu woowee. waaw yàlla la ñu bëgg a xamal man nag bu ma ñëwee kenn du ma njëkk ci loola. ba mu ñëwee yàlla gindi ko nag xamal ko yëf yi nag mu liggéey sëñ Tuubaa ci noonu ci ut yàlla. maa la ko wax utul lenn lu dul yàlla la doon. sëriñ bi boo métti ko ci woon ko yàlla direct. wonu ko boppam de. waaw. daane mu sóobu far jiitu leen. Bamba ne kii ëpp na leen leeram gu rëy gi. wër na leen. léegi kon soobu ja nga waxoon te tàmbali ba. waaw bu gaa ngoog. ma ngoog. moo tax nag mu am lu kenn amul. Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ayyadahu Allahu wa nasarahu wa ta'ala baqaw sama waa jooju sama waay bopp jooju nga xam ne sag mu ne Serigne Cheikh defal na ma ko. waaw dëgg la. yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Cheikh Saliou danu ne. li ngeen wax de mooy soobu fekk dañ koy jébbal ab liggéey teg cay kàddu. mu ne loolu de mooy soobu ndax man Cheikh Abdoulaye loolu la ma waxoon ba ma yeewi. mais Cheikh Abdoulaye dani ko. Cheikh ma ne Mbàkke mu ne ma yoon wi de soobu képp la laajte nii nga def mooy soobu. ay soobu daal baax moom yàlla nañ soobu. naa di ko ni soobu na ku ko def ci yoon. te wàccoo yoon wi tey dox. faaw nga dabu gaay baaw gaay dab la. yoonu gaay ji baax ñaangoom. yoonu gaay baax ñaangoom. boo gisee si jëf diggu ko ci dara. gisoo ko ci dara pare bu gën a dox gaay. daa xool yoonu soobu ca wàccu ko. daa soobu. mu mën a ñoddee lool ndax du bàyyee dara. ku la gën a jaxasoog Sëñ Cheikh moo la gën a tegu ci yoon parce que bu gën a tegu ci yoon du gën a ànd. xam nga may reetaan sànq ba tey. maanaam damaa xam ni rek. maanaam yoonu murit. waaw ni ko Sëñ Tuubaa nosee moo am doole. doole. nos gu am doole ko Sëñ Tuubaa xoolal maanaam. Cheikh Fall dañuy jësbul murit. waaw lii mooy li ñoddi murit. léegi murit bu ñoddi ko fu mu jëm àjjana rek la bëgg jëm. waaw la kulli xaji. Cheikh Fall ne la jaaral fii boo jaaral fii ba noppi sama sëriñ bi bind na Masaalikul Jinaan. waaw. soobu waaye àjjana. léegi day defar sa xol ba Cheikh Fall maanaam jësbu murit da lay wan yoon yi. wala naka ngay jëriñoo ci yàlla. waaw léegi nag na nga ko war a pratiquer dëgg ba mucc ci lépp li lore. mooy Masaalikul Jinaan. ndeysaan. walla. moo tax Cheikh Fall daa dégg sëñ bi. léegi xoolal bu ñu ñëwee ci arrahmaani rahim. waaw. Cheikh Fall dañuy arrahmaanu rahmaanu dunya wa rahimu rahimul aaxira. mu ko loolu la doon wax léegi moom la. ma firi la ko léegi rahmaanu dunya. rahmaanu dunya. waaw. xam nga rahmaanu dunya
mooy yàlla moom ñi mu bind ñëpp lay wërsëgal. waaw xool ku ko jaamu ko jaamu. man dégg naa Rahmaan ci la géré àdduna ci la géré àdduna. waaw ci la géré àdduna. rek raxiim moom àllaaxira rek. waaw. la mu diloon ña ca nekkoon. ak ñam bëgg a yërëm ëllëg. ñooy dugg ci raxiim. dëgg la Cheikh Rafal nee na war raxiimu raxiimul aaxira léegi nag mu indi wàllu cant. mu ni falhamdu arbaatun. dañuy xam même cant ñeent la. falhamdu cant. arbaatun ñeent la. nee na qadimun lil qadimi. waaw loolu moom moo ko moom. loolu moom yàlla ko moom. waaw daanaka qadimun lil qadimi kalhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ardi. alhamdulilah fatiri samawati wal ard. xam nga yàlla mi jiitu moom moo njëkk a bu santee boppam. bu santee boppam waaw. yàlla daa sant boppam. ndax Cheikh Rafal beneen affaire la. moo xam yàlla rek. waaw da koo xam. ndax bu nee falhamdu arbaatun cant ñeent ñu ne waa mu ne qadimun lil qadim. muy benn bi. waaw. si yàlla mi fi jiitu sant boppam. waaw léegi nag ñu ne ko kon nan la ko sante mu ni ka alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ard. boo ko kon ci génn ko. waaw. sant nañ yàlla mi nga xam moo bind sa asamaan suuf kay moom. mi ngi noonu mu ne nag aw xadimun lil xaadisi. maanaam moom ci boppam boromam ak ki mu sos. waaw ka ni'mal abdu innahu awwaabun. waaw loolu waxoon na ko bi yonent. Seydina Ayuba. waaw. xam nga cant ga mu cant mooy boromam ndekete yoo jékki-jékki na jékki-jékki cant. ab jaamam. waaw jékki-jékki na sama jaam bii kat ku baax la sant naa ko de ni'mal abdu. waaw innahu awwaab ndax lan moom day dellu ci yàlla fu mu toll. ak aw xaadisun lil qadimi. mi dellu di sant yàlla. waaw mi dellu moom. ka qawlina alhamdulillahi rabbil alamin. waaw. Rafal nee na comme ni ngay jékki-jékki Cheikh jékki-jékki na sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin. moo ne loolu dem nañ ba mu sax ci ñun ndax bu ñu noo def maa ngi sant yàlla. maa sant yàlla rek waaw. maa ngi sant yàlla. ak baax. waaw. dafa bari doole ba. gàtt lañ ko def waaye ak am dégg ci Alaaji Sëriñ Sàmbay sunu baay bu baax amoon ba. rahimahullah nee na. xajul ci balaas kenn du ko teg ci balaas ndax xajul ci alhamdulilah. da lay wax dëgg. dëgg naa wax ko. kon ndeke jaam bi tamit bokk na ñetteelu cant gi mooy jaam bi sant boromam. waaw. ñeenteel mooy aw xaadisun li xadiisin. waaw. ka xamdina li baadina. waaw. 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 mu ni nag fa kullun lillahi. waaw. li annahu rabbul ibadat wa rabbul amalihim. waaw. mu ni cant gi cant suñu biir. mu ni ñeenti cant yëpp nag ci yàlla lay delloo. ñeenti cant yëpp boo ci mën a jëlit yàlla dong moo koy yeeyoo mooy ci yàlla lay dellu. nee na jaam yi bu ñu santante. waaw. yàllaa ko moom ndax moo leen moom. waaw moom jëf ci tax ñuy santante. waaw dëgg yàlla. waaw borom ginaar xam nga ko ci cooja ki ginaar borom ginaar rek. borom ginaar moom. waaw loolu kese la. dëgg la léegi nag sëñ Mata daa mel ni foofu la taxaw. waaw. foofu la taxaw nag ibbi beneen buntu. waaw daa mel ni foofu baax naa taxaw ba beneen talaata. ñu jàngante waaw ñu jàngat li fi jaar. waaw ñu commencé waat ci. xam nga 4h20 jot na. waaw des na 10 minutes ñu ubbi ligne bi. waaw. incha allah. 33 864 77 02. benn buntu boo xam façon fi saw mi. saw mi. waaw koor la ko def. wala ñu continué ko 20 minutes yi su ko ubbi. bu la neexee 10 minutes yi. aji bisimilah sëñ Mata. façon fi saw mi. nee na li ab dog la ab fekkantal boo xam ne ci koor laa ko def Cheikh Rafal la ngi wax nag ci koor. nañ déglu bu baax. kii wax ci koor mooy kan. borom ndogu yi. sëñ Abdou Khadi yàlla na gudd fan. nee na asaw mu moom koor. ñu ne waaw mu ne aataqit fasal bu wér ni bi an na nafoo njariñam. mu xayyadu lu tënk la bi an taqsida ci nga jublu ci koor gi bi niyatil wujudil rabbina am ak sunu borom am gu mu am ba noppi ngay dëkk def. laa ilaaha illallaah. ah li waarif la nee naa la maarifa lay jàngale doo ko jàngale sariya. Fall mii leen war a déglu fi ne. mu ngi ci sariya ji de. dégg nga nee na dëgg na nga fas ci koor. njariñul koor mënut a am loolu da nga tënku. ci saxal kenn ku sunu borom nekk gi nekk gi mu nekk. ndeysaan ndeysaan. njariñul koor la wax de nee na. du am ci ku bàyyi lekk ak naan kese. ah déedéet. da ngay tënku ci jublu ci koor ci yéene ju wér ju ni yàlla moom sunu borom moo ne. maa sey di nga boole ca nag di ko rëbb nag. waaw comme yàlla nekk na yow de rëbb yàlla mu jëm koo am. waaw xam nga ngay jàngale yàlla. ñu ne ko nun koy rëbb mu ne bi arbaatin ci ñeent. bi arbaatin nga koy rëbb. mu ngi nii boo ko waxee bu teere baa ngi nii. bi arbaatil ayni waaw. ana ñeent ya. bi arbaati ñu ne ko arbaati ñan ban la mu ne al ayni. waaw. bët wal xal bi
xol wal usni nopp wal aqali ak xel nee na ci yooyu dañuy rëbb yàlla loolu de mais kii jàngale nii tamit waay téere bi dafa mat a teelu de dégg sa reexa daal ñax tey de nee na koor ñu ne waaw mu ne na nga fas bu wér ci sa xol jàppal mooy li lu xam nga intaxit mooy pas-pas aqida il faut nga def ci sa xol ne balaa maa woor ma yàlla daa nekk moom waaw sama kóor gi li ma ci gën a njariñ li dëgg pour nga jot ko mooy da ngay xam ne yàlla dafa nekk boor ma sant ma woor waaye woor yi dama ciy fiir suñu borom pour am ko yàlla laa ci soxla ca nee na ci ñeent lañ koy fiiree al ayn bët xool la ñuy rëbbe yàlla ak xol ci la ñuy rëbbe yàlla ak nopp ci la ñuy rëgg akum xel bët xol nopp xel nopp ak xel nee na moom la ñuy rëbbe yàlla mooy ñeent yëpp wala ñeent yi ñeent yoo la wax waaw fa daabitu arbaatan ilayhim nee na fa daabit fi lu maadi la kon fi lu omri la kon waaw takkal neel ñeent yi ne ko yeew ba mu ne ngodd waaw ñu ne waaw mu ne boo ko yeewee ilayhim jëm ci ñoom li annahum ndax ñoom ñoo ñu ñeent na nga fexe ba tënk leen ci koor ndax ñoom kat ñoom al xawaas ñooy yëgukaay yi nga xam ni wa baaduhumu ñenn ñi alxisn ñooy kaaraange ci ñenn ñi li ci waare ñeel cër yëpp dëgg la dégg nga li wax waaw bët kon ñeent yoo xol nopp akum xel waaw nee na cër yëpp ci moom la ci yooyu la ñuy yëgee mu ñooy communiqué ka xale cër yi yooyu boo fexee ba téeral rek moom ci waaw fexe ba yeew leen bu dëgër boo leen yeew ba tënk leen nga du ko am njariñul koor la wax waaw ndax est-ce que da njariñul koor doo mën a nag kon yombul de njariñul koor yombul de maam Cheikh ngi wax de way Fall Ndiaga mais Cheikh Fall ngi jàngale koor barke Sëñ Tuba Mbakke fa daabitu arbaata ilayhim li annahum alqawaasi wa baaduhum alxisnu lil jawaarixi waaw ndeysaan duna aklin wa waaw ndeysaan annahumul xawaasil baaduhum wa baaduhumul xasinu xisnu ñi ci des waaw nee na ñoom ñooy sengewu cër yi ñoo koy aar daal mooy ci ñooy kaaraange cër waaw ndeysaan waaye nee na ci la duuna aklin wa surbin du lekk ak dem ngay bàyyi rek am ko waaw dëgg yàlla comme man rek du lekk bàyyi na am na ñoo xam ne dañuy bàyyi lekk bàyyi naan te buñ génnee ci mbedd mi tëdd yow ndogo la rek kese la loolu la de déedéet loolu du koor de te nag ama sawmu noonu la ko gars yi defee di te nee na ama sawmu te nag na nga xam ni koor lillaahi yàlla la ñeel al muwaafiq yàlla mi nga xam mooy waaye xam nga lu may yëm sëñ Maxtaar waaw ragal yàlla gi ci Cheikh Ibra waaw da ko xam yàlla ku ko xam rek koy ragal ki xam yàlla donc moo ko mën a ragal sax lay wax yàlla boo ko xamee yàlla boo ko xamul doo ko mën a ragal doo xam sax noo koy ragalee parce que ki ni koor nun koor sëñ Tuubaa ba muy wax koor ca Masaalik ne ne fa sawma an yasuuma kullu udwin an kullu maa yufdi fatan li sawi waaw amsik ani nasari li xaraami wal masi wal kalaami wal subati wal kalaami xam nga dafa ne waxoon neer ca Masaalik ne pour ñu tëj ñun ci koor lii koor mooy nga sa cër yëpp woor waaw kon Cheikh Rafal loolu lay jàngale mokk na de jàngale na ko de léegi nag cër yëpp dañuy woor ci lépp luy waral nit di jamat lépp lu sa loxo bi wërta laal lu mu wërta laal waru ko bind wërta jëlee fi jàmbur sa bët bi wërta xool lu mu wërta xool xool rawatina ak lu araam fu xul lit mu'miniina yaxuddu min absaarihim lan la waxoon waaw fal furuujahum tey seera ndeysaan Cheikh Ray affaire bi jàngale na leen des mul murid bi ñëpp ko war a jàng moom dimbali bàyyi moom bili ne waa ma som bala nga maa gaañ Cheikh daan naa koy ubbil Cheikh ubbil liñ bala bàyyi moom liñ bala nga maa gaañ gars yi fi ne daa mel ni ñoo ñu gën a ñor sax de salaamaaleykum baax sëñ bi sëñ bi na nga def waay ñoo ngi sant ñu ngi siyaar bu baax alhamdulilah waaw dafa amoon ku dee foofu ci débat bi ma jëloon mu joxoon ma numéro bi léegi dafa amoon sama sët bu doon dem Italie 11 ans la am di xale waaye 16 jours am réer ci aéroport bi moom ma ne ko woon nag pour moom mu jàllale ma ko non mu ne ma bu émission bi pare nga woote may woote boobu ba léegi muy jël jël dañ koo ubbeegul woon xam naa dañoo bëggul woon ligne bi rek waaw loolu la xam naa dañoo bëggoon li waaw mais di fi biig ba léegi kay maa ngi ko jotoon naa ko biig léegi moom bi mu nekk ci émission bi kan la waxu la turam fii kat sëñ bi ñu fii kii dañoo bari de waaw
la benn fois buy def émission te mu doon wax ci affaire gouvernement beeg yooyu. waaw ñun de Sëñ Tuubaa dañuy waxtaan ak Cheikh Rafal ak l'islam. léegi waaye ñëpp waaye yàlla na ngeen gudd fan. amiin jërëjëf yàlla na ngeen gudd fan yàlla na ngeen gudd fan. amiin jërëjëf. waaye yéen a jël waxtaan. yal na yàlla nit loola tam yal na ko yàlla nit. amiin. waaw ci barke Sëñ Tuubaa. bu fekkoon ne pour man nan laay def ba mën a jox pour ñu waxal ma ko ñaari yoon wala yéen. waaw déet moom koy xanaa. rajo bi dafa am commercial. boo xam ne boo ñëwoon ba fii Sodida boo bëggoon suba ak ngoon di la ko jàllaleel. waaw da ngay ñëw ci commercial bi. waaw léegi da ngay bàyyi Sëñ Cheikh dina la jox numéro commercial bi. voilà waaw nga woote ci su ko defee. ñoom dina la wax la ngay joxe ba mën na la ko jàllaleel suba di la ko jàllaleel bëccëg di la ko jàllaleel ngoon. waaw voilà exactement loolu laa bëgg na. waaw bu ko defee xam naa soxna Jaara. waaw damaa xamul ba xam numéro bi. Ablaye rek après numéro léegi bu ko defee. waaw jëlal numéro bi mu lay jox. waaw. jëlal soxna Jaara commercial. 77 220. 220. waaw 25 00. 20 25 00. 220 25 00. soxna Jaara. waaw. ayca woo ko. ayca ma nga noonu 33 864 77 02 mu mel ni am na kutaab bi sëñ Maxtaar jël ko. waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sëñ Baye Fall Jongo si Kam Mbaaw. si Kam Mbaaw. wóolu réew say Cheikh Ndaw. wallaahi moom. nga wóolu réew bu baax si Baye Cheikh Ndaw. wallaahi ñu leen di siyaar. sa borom boole nu nangul siyaar bi nu la koy delloo. soxna bi nam nañ la lool nag. bilaay maa leen doon waay ndaw waay Kunda. ak sëñ Asiiru moomu. walaay ndeysaan. Cheikh yi fekk ñàkk si. jërëjëf sëñ Baye Fall. yéen a ngi waxtaane lamp bi yoon yi. walaay ndeysaan. moom ni ñu ko tuddee ci saayir rek moom ngeen di waxtaane noonu rek. ndeysaan. xam nga lamp moom kenn ku ne soxla na ko. ku ne ko soxla. ñëpp ko soxla. dëgg la nag ñi ko réeré te ñi ay jullit lañ. walaay ndeysaan. bu leen kenn yedde ndax mooy ku aw ci yoonu jëm ci yàlla rek waaye ci diggante bi nelaw nga nag di ngay yegg yëgoo ko. loolu rek ñi ko umpale loolu rek lañ ko umpale waaye bëgg nañ ko. parce que lu baax la ñuy wut kenn du bëgg yàlla di wut yàlla di bañ di bokk ci yàlla. déedéet walaay dëgg la mos. loolu nekk loolu mënul nekk Cheikh Rafa ci yëfi yàlla yi la bokk. dëgg la. moo waral man nanguwuma sax kun ñi ma diw da koo contre ma ne da koo xamul. waaw ñaata xam ne kenn du ko contre walaay wax nga dëgg ya Cheikh Rafa kenn du ko contre réer la rek. ci ñi nelaw bi ñuy dem ñu ngi ci yooni waaye dafa nelaw ci diggante bi. dëgg la. dëgg la. loolu rek tax mu umpale Cheikh waaye Cheikh Rafa ku Sëñ Tuubaa bëgg ku lay bañ. walaay kenn bañ ma. Sëñ Tuubaa bëgg yàlla bëgg na leen di bëgg na leen salaat la. dëgg la jërëjëf. kon ñu gën a am maanaa ci kaw suuf ñoo bëgg Cheikh Ibra. dëgg la. kon yéen ñii seen état bi maa leen ci ñaanal ak gudd fan. amiin. ak wér. ak ngërëmal yàlla maa leen ci ñaanal. barke Sëñ Tuubaa waxtaan ngeen doy waar. jërëjëf. yàlla ñu ko dégg ci barke Cheikh. barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. jërëjëf. jërëjëf ma nga noonu sëñ Baye Fall Jong si Kamba wala Baye Cheikh Ndaw ñoo ngi koy saar baax sëñ Cheikh daa mel ne am na ko tàbbi. ayca salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sama sëriñ bi. sama taalibe ma dëgg yàlla ba ma ko joxee Baye Cheikh Ndaw ba léegi daal daf maa bàyyi. yow sëriñ bi waxaal naa la fi de bi ma dégg yokk nga daara yi waxaal naa la fi tontu woon. kéemaan la kay maa ngi koy tuub de kon. aji doo sa numéro ma réew sa aji ci am moo jox ma ko mooy bi nga jëlee conseil ba ñëw si yaay di la tooñ di la sànni. waaw moo ko la mën a doole kontaan naa si de yokk nga daara yi. amiin yokkoon naa jéego yi de waaw. ñu ngi lay fi waaw loolu la. tubaarkàlla maa ngi koy bëgg a yokkaat sax. waaw kon ma ne kër mu ngi loolu xaw duñ ko kii de. jërul xaar moom yëf yi moom jërul xaar. loolu kay xaar nu rek. suñu Cheikh am na kii rek. suñu Cheikh péage bi boo ko jëlee bu mu tax ngay daw mi ay 160 yooyu. saa yi kay de ko fóon rek. jërëjëf asalaamaaleykum. ku baax kooku. maa ngi leen di siyaare kontaan naa ngeen lool di leen ñaanal saa borom ñu wëral seen i cër. amiin yàggal leen fi lool ci barke Serigne Touba. amiin waay maam Cheikh Rafal bu ngeen di waxtaane damaa sigi rek gis ni taalam bi. barke Serigne Touba Mbacke. barke maam Cheikh Rafal maa ngi nii jàkkaarloog moom. ko. yéen daal dama leen di ñaanal saa borom wëral seen cër yàggal leen fi lool ci barke amiin
yéen daal dama leen di ñaanal saa borom bëral seen kër yàggal leen. amin waaw damaa kontaan trop man xaar ma woote siyaare leen. jërëjëf waay jërëjëf yàlla boole yool bi waaw yàlla yàlla boole yool amiin Cheikh Rafal de moom kenn la moom. waaw kenn la kontaan naa trop sama xol moo fees nag damaa bég lool waay. walay ndeysaan noo tudd. waay damaa sigi rek yem ci nitaal bi ma ne lii de du sayer baatin la. noo tudd yow noo tudd. man Adama laa tudd. fooy wootee. dégg lool waay. walay ndeysaan noo tudd. waay damaa sigi rek yem ci nitaal bi ma ne lii de du sayer baatin la. noo tudd yow noo tudd. man Adama laa tudd. fooy wootee. man maay woote Dakar. waaw góor waay. waaw man parcelle laa dëkk. Adama Thiandoum. Adama Thiandoum. may nu Baye Fall Thiandoum. jërëjëf. waaw jërëjëf. ay ca ma nga noonu sëñ Adama Thiandoum ñoo ngi ko siyaar bu baax a baax 33 864 77 02 sëñ Mokhtar jël ko. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. baax kooku. ci de Saliou Ndiaye lañ koy wax. sëñ Saliou naam Ndiaye. ñu ngi siyaar bu baax nag tey Baye Makhtar. waaw nu ngi siyaare fooy wootee. fii rek ci Cap Liberté 5. waaw góor waay ñu ngi lay siyaare. waaw téere bi moom fu ngeen ko dencoon. téere bi de Cheikh Ibrahima ko bind jës bul mooy jës bul muri. man de li ma jaaxal mooy ba ma dalee ne ci yoon yi ba léegi. waaw maa ngi door a dégg téere bi tey ci sa génn. waaw téere bi de moom fi ne. xam nga siyaan moom. te lii ngeen ci wax nii moom. képp ku ëppale woon Cheikh Ibrahima dina xam ne Cheikh Ibrahima amul morom. lay dëgg la mos. waaw ndax koo xam ne da nga koy mandargale ci leneen. muy bind téere buy jàngaleen xool. ak julleeg lépp kay. kon lépp da nga koy mandargale ci leneen. muy bind téere buy jàngaleen xool. ak julleeg lépp kay. kon lépp. Cheikh Rafal Tour daa mu xotti ay kayit bindaatul. wante yàlla may fa Abdoulaye Yakhine Diop. waaw. di nabi lu muy la Abdoulaye Yakhine Diop day ca Thiès. bind ay téere jox ko Cheikh Rafal. te moom nabi lu muy la. Cheikh Rafal yéen téere bu ñëw mënu ko jotagul ndax maam sëñ Baba gi dund denc ko suul ko. ko suul sa toog gii mënu ko waaw mënu ko jotagul gas ko suul. bi ko gasee suul am na ay xew-xew yu si xam daay bu ni Cheikh Rafal ni ko defal nangam loola dal. bi sëñ bi demee Cheikh Rafal dem Abdoulaye Yakhine naaj nekk te maa diw la doon wootewu bind ay téere mais Cheikh Rafal li moom daa ko bind delluwaat ci bind Abdoulaye Yakhine Diop mu xool bindum Cheikh Rafal ak bindu Abdoulaye Yakhine Diop alxuraan ji wàcc Thiès sootu Rahmaan nga fa ak yeneen nag sootu Fatek yeneen nga fa yooyu xam-xam kese la tawit te mbind ma boo ko xoolee moo jënd murit dunoo run nga duggante macha allah Cheikh Rafal suñ bokk fa Abdoulaye Yakhine kon si Abdoulaye Yakhine bind na kon si Abdoulaye Yakhine bind na loolu maa ngi lu bare ba bind wala lu mu bind lu ba mu wax ñu bindal ko ndax moom nabi lu mi la jàngul woon waaw waaye sëñ Tuubaa moo ko tudd Abdoulaye Yakhine xam-xam ba ilmu Yakhine la ko tuddee xam-xam lam bind lépp ilmu Yakhine mooy tuba ko sëñ Tuubaa joxoon am bindam tam Cheikh Rafal gis na ko ni koy sa toog gi daal di koy gas suul loolu la ko wax Cheikh Rafal ni ko sëñ Baba gi dund macha allah sëñ Baba gi dund lii bu mu ci teg bëtëm moom loolu la ko wax jërëjëf gannaaw gi la feeñ kon boo xoolee loolu lépp du ñu ci am solo mooy jëlbul murit sëñ Tuubaa gis na ko corrigé wu ko validé na ko waaw wante Cheikh Rafal wax nañ ci boppam nag buñ ubbileetu buñ làmbat dara nag yéen nekk ci ay koor ak ay basmala ak taw ak yooyu wante tarjumaa ji Cheikh Rafal wax na nag il faut indi Ibrahima Fall dulal baabul murit ak bind gi ak leeral ak lépp kon jëlbul murit man li ma leneen ak juróom mooy gis gi ko sëñ Tuubaa gis ak li ci nekk ni mu wéré ndax sëñ Tuubaa corrigé wu ko da koo bàyyi noonu dëgg la loolu xam-xam bi wér na sëñ Tuubaa morom tubarkalla leer na wax leer na nañ sëñ Thiam daa baax 33 864 mu sareex la waaw moom bu dikkee moom xolay sedd mu sareex yal na yàlla guddal fanam barke sëñ Tuubaa ñoo ngi siyaar Baye Bara Fall xam naa namm nañ ko lool man de maa ko gën a namm waaw ndeysaan jël ko salaamaaleykum salaamaaleykum demaan na de ayca na def 33 864 77 02 ñoo ngi ndokkeel bu baax sëñ Moustapha Ñingo ndeysaan jàngkat bisam bi nga xam ne moom dafa samedi da ko tudde woon soxna may laxat macha allah fële ca Thiès
ndeysaan ndeysaan mooy le 18 waaw le 18 ak soxna Asuba. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax kooku. ndongo li Ndiouga Faye. Sëriñ Ndiouga Faye nu ngi lay siyaare bu baax. parcelle ñu ngi lay siyaar bu baax ñu ngi lay coono yi. nga waa Kastoor. parcelle parcelle. bu baax parcelle waaw. waaw maa ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax sëñ Massar. bisimilah. ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaare sëriñ Cheikh. jërëjëf. ñu ñàkk fekk ak sëriñ Cheikh ak ndeysaan jërëjëf Faye ñu ngi leen di siyaar bu baax sëñ Massar. jërëjëf. waxtaan bi am na solo lool macha allah. jërëjëf. lii moom dégg nañ ci bu baax wax dëgg yàlla. jërëjëf. lii moom daa mat di leeral daal wax dëgg yàlla. waaw. ndax fibre moom la ko sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon rek. waaw. raw nag mu nga sam te dee su ko jot. dambaa ko seen mu raw yaram binam faala. inna suyuuxa wa asxaaba suyuuxi maan. ñooy say jaraaf nga di seef yaram binam faala. waaw loolu mooy li am. loolu day baax moom waaw kooku moom day koo xamante ne moom mooy baax bi pareex daal. waaw nga dëgg sa Samba Diarra Mbaye. waaw mat nay leeralaat daal wax dëgg yàlla. man nay leeralaat di walaay nga dëgg. ndax damay faral di wax ne ku bari xam-xam loo bari xam-xam. loo doon jaamukatu yàlla doo koo mën a doon daal. te maam Cheikh moom defoo ko moom nen. yow faw ñu xoolaat la wax dëgg yàlla. waaw dëgg la de. ndax mooy ki nga xamante daal mooy ki nga xamante ne moom ci lañu buñ sooboo ñu ni tam la Sëriñ Tuubaa waxoon ne anta suluki ilal maliki. waaw. waaye ñu ni tam buñ dëggee àgg ci sëriñ ba faw ñu def ko noonu de. dëgg la de. waaw faw ñu jaar ci moom door a mën a àgg ci sëriñ bi. ndax mooy réewaay bi daal wax dëgg yàlla. waaw kon nag nañ gën a fàttaliku téere boobu waaye yaatal gi am na solo lool macha allah. jërëjëf sa waaw ñu ngi sant bu baax te rafetlu bu baax. jërëjëf sëñ Ndiouga jërëjëf bëgg na lool ndeysaan ma nga noonu 33 864 77 02. daa jënd yàlla maa ngi koy ziare. waaw ndeysaan sunu waaj keroog gise nañ ci bisu suñ Maxtaar ba mu baax lool ndeysaan ayca jël ko suñ Cheikh. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa kay yaram. waaw ñu ngi leen di nuyu waay. ñu ngi lay fay baax. di kontaan ci émission bi. ndeysaan ñu ngi wootee fii Mbour. Mbour. waaw. mu ngay leer foofu mbaa. waaye kii kay daal leer nañ ni kay. man tey nag laa ci door a daal quoi xaw ma mais en tout cas. leer na nañ ñi la. waaw yàlla nga ci yàgg dal waay. allahumma amiin. ndeysaan noo tudd. Mouhamed Thiam laa tudd. Mouhamed Thiam sallallahu alayhi wa sallam. waaw. ma ne. waaw. waxtaan bi neex na. téere boobu daal moom. comme am na ku ko ci wax topp leen ko ba mu jeex. waaw incha allah ak yeneen bu amee sax. talaata kay sëñ bi dina ko indi. chaque talaata leen ko indi incha allah. ndax nag wax dëgg yàlla buñ ne téere bii sax Ibrahima bind ci koor. chaque talaata leen ko indi incha allah. ndax nag wax dëgg yàlla buñ ne téere bii sax Ibrahima bind ci koor. ku fi nekk di ñàkk a woor di ko layee Cheikh Ibra. téere bi laaj na ngeen jàngal nit ñi kan mooy Cheikh Ibra am na ku ko junj foofu ci wax. ku fi nekk di ñàkk a woor di ko layee Cheikh Ibra. téere bi laaj na ngeen jàngal nit ñi kan mooy Cheikh Ibra am na ku ko junj foofu ci wax. dëgg la de Jazbul Murid moo ko bind. surtout ci koor. waaw lépp la wax. yéen daal yal na leen yàlla fay dëgëral leen. jërëjëf. merci. tubarkalla ma nga noonu ñoo ngi siyaare waa Mbour moom sëñ Modou Bara. ñu ngi siyaar baax soxna Ndeye Ndiaye. Rufisque soxna Ndeye Ndiaye. Rufisque waaw ñu ngi siyaar baax di ko jox wàcc waxeem. tubarkalla yaa Seyda moom nag xam naa benn bis moom du ñàkk danañ ko invité mu ñëw fii nag. waaw di toj nag. toj bay di daa war a ñëw toj di. salaamaaleykum day dëgg rek. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. fan wu gudd wa ànd ak wér ak wér. amiin Ndaw. jërëjëf Ndaw Kounda. seen xarit seen soppe seenu taalibe Serigne Cheikh Ndaw Baye Fall alal Cheikh Ibrahima Fall Nourou Daarayni. wóolare Baye Fall jongo. waaw bu wér a wér. bala may jàll jëm fenn nag maa ngi nuyu sama taalibe man. soxna Ndeye Diouf Touba Ngor. waaw góor waay. ak moom mu nekk sama taalibe. ak kay. waaw kay. boole naa ci sama bopp sax kay ci taalibe yi. waaye yow yaa baax waaye yow yaa baax. waaw soxna Ndeye Diouf. sëñ Cheikh Sey. waaye namm naa la de. sama sëriñ namm naa la ba yegg ci loolu waaye nag am na lu ñëw fi yow. waaw. yéen ñi bokk fi nekk foofu yëpp bokkaat leen ko nga fay kenn ku nekk am ko. am na mbind ma la yónnee. waaw. lu wér la.
fa mag ña leen ko jëlee waaye am na fu muy wax ne Serigne Touba di wax ne Cheikh Ibrahima Fall sama doom la sama doomi xol la. mbind mi ñëw na ci yéen. loolu sëñ Moxtaar moom dina ko jot. waaw na ko sëñ Moxtaar jot ngeen xool ko bu baax a baax. waaw waxee na ko wax na fa ne mboolem ñi nga xam ne ay jullit la ay taalibe lañ. waaw. ñëpp taalibe Cheikh Ibrahima Fall lan. sama taalibe Cheikh Ibrahima Fall na ngeen ko mbind mi ñëw na ci yéen. mais ñoom Cheikh Ibrahima mooy taalibe sëñ bi waaye ñun moom taalibe Cheikh Ibrahima. loolu koy wér na. waaw loolu koy wér na tey moom. ndeysaan. sëñ Abdoulaye Yàq moom ku ko tudd moom taaxee tëj moom ndax moom kenn doo toxtaane keneen. daal ma. gis Cheikh Fall ak Seydina Ali ñoo yam. Baye Cheikh daa baax. Cheikh Fall kenn mu la maanaam li jóge ci dënam xam-xam bi jóge dënam man la ko jëlee. Seydina Ali kenn mu la ko jàngal. nga ni xanaa lu ko yeneen ci. salaamaaleykum. ci yàlla. waaleykum salaam. Baye Bara. Baye Bara ngoog. na ngeen def waay. na la waay Baye Bara. ma tawatu leen. waaw Baye Bara yow Baye Bara gars yi dañ laa nam moom. waaye man de sëñ bi man de dama daje jàkka ji nodd de moom téeméer defit ba ñu nodd ba nodd. waaw ko bëggee rek. waaw. moo ko bëggee rek waaye ziar nañ la bu baax nag. ndeysaan loolu de. Baye Bara Fall ndeysaan. mooy sari an. waaw daa baax. Baye Bara daa baax lool. ay ci 33 864 77 02. Baye Ibrahima Thiam maa ngi koy nuyu. waaw borom café gi ndeysaan. waaw maa ngi koy ziar. moom baax lool café gi day moom. café café gi Baye Ibrahima. barke Sëñ Tuubaa. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. allo. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi leen di ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar baax Dior. Serigne Cheikh Seye Assiré. ah yow de moom tawarkalla. ñàkk fekk ziar naa leen bu baax a baax démb de jël bi nga daanu ñoo ngi la koy jégalu bu baax a baax. moom murid la di tuubaat bu baax. ndeysaan. ndax moom kenn tàggatuñu ngir ñuy wax. waaye dafa fekk ne buñ ko yëgee rek dañ koy bëgg a waxee noonu. waaw noonu baax. ndeysaan. te yàlla dogal nag ay kilifa kese déglu rajo bi. ndeysaan. ñuy tuubalaat ñëpp ci kàddu yi xëy na bu amee dara lu ciy kii. daa baax rek. di jaarewaat tonton Thiam bu baax a baax. ndax Baye Cheikh Ndaw moom mu génn. seen waxtaan wi amati solo lool. ndeysaan. yàlla daa dogal nag waxtu wi ngeen di def waxtaan wi day fekk ma xaw a jàpp waaye du ma bëgg la dara la dul génn tuuti rek. ndeysaan bi ndeysaan te. ndax waxu leen lu amul njariñ. te. ni ngeen leeralee Cheikh Ibra tey dafa doyati waar. ci zaahir kese nga bañ a dugg ci baatin bi. waaw. kër boo ci duggee ka fa gën la ñuy tuddee Baye Fall. waaw loolu de dëgg la moom loolu de dëgg la moom loolu kese adresse bu baax la. loolu de dëgg la moom. kon ñun war nañoo góorgóorluwaat bu baax xam ne ñun ñooy kan. mag ñi toppoon sëñ Touba. mag lañ ci ñun. ndeysaan. ngay toll ñun lañ tolloon. dëgg la de. bu dee mën naa koo waxee noonu di tuubaat ci kàddu yi boobu. tubarkalla. ba ñuy topp sëriñ. ñii ñuy woowee ndaw. ni ñooñu lañ tolloon. kon ana ñu ndaw ñu war a def. ñu ngi jégaluwaat baax ci kàddu yi. tubarkalla soxna Jaara dañoo bég rek. waaw ñoo la gën a bég. jërëjëf. fan yi bu baax a baax. amiin barke Sëñ Tuubaa amiin ndeysaan. bu baax taxawaay macha allah. amiin ndeysaan. soxna Jaara ndeysaan. moom bu tàbbee rek xool sedd. ku baax la waaw tubarkalla. jël ko. waaleykum salaam. asalaamaaleykum. waaw sëñ Cheikh. Mbacke Baye Bara. Bara del si na waaw. ayca bismillah. na ngeen def. sant bu baax wax. na leen di ziar bu baax. alhamdulilah. tey ci maam Cheikh Ibrahima ngeen ne woon xanaa. waaw. man nag moom de man dama xamul ma daal moom daal dëgg de dama leen a dab fi mu ne de waaye raw ngeen mënu pare. ëpp naa def ñoo ngi koy tuub de. moom kay doy na waar nag. déet ci man la loolu kay du ci yéen ci man. ndeysaan. du ci yéen kay ci man na yéen def. ñu ngi sant bu baax. tubaarkàlla jërë ngeen jëfati rek. jërëjëf Fall jërëjëf Baye Bara. dañ leen doon siyaar rek. jërëjëf. di leen ñaanal sa borom sàmm leen taxawu leen. amiin yaa rabbal aalamiin. guddal seen i fan lool te wéral seen i cër. te. ngay rasulillah. sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Fall. ndeysaan Baye Bara Fall daa baax ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. muy saarix. waaw moom murid la Baye Bara moom tubarkal la. ba pare di xaritu océan. waaw. daa bëgg liggéey bi. moom émission moom du ko tardé moom. daa bëgg liggéey. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Baye Fall Jong. waaw moo def. ayca bismillah. soxna Mame Bousso moo tax a duggaat. ndeysaan. daa wax lu rëy sax la wax lu rëy. gis nga mag ña. yal na leen yàlla fay. mi mag nañoo ñaanal de. ñoom damaa xam ne waxuma la dara mais jàllale message rek ñu jafe woon ci jamono bi ñu nekk ñoom. wallaay ndeysaan. maanaam def dara rek pour kenn xam ko.
ñu xaaru ci ba ñëpp xam ko ñun nag tey ñu mën a toog fi ñu toog àdduna bépp dégg li ñuy wax tey te mënuñoo dox fikki kon waaw man loolu lan moo ñu jàpp moo ma talaaj lan moo ñu dal moo ma talaaj de barki sëñ Tuubaa lan moo ñu dal ñoom boo leen mos a jotut lettre weer ngay toog ay ñetti weer ñu mosoo ko yëg ci beneen dëkk ndeysaan tey ñun mën ngaa wax ci benn wax tey suñu mission bi àdduna bépp mën nañu ko déggandoo tey ci saa kay ci saa kon nag nañu façade pas-pas yi te dëgëraatal xoy te gën a dolli li nga sëñ Tuubaa moo wax la leen de gi ñu ko gëm nañ ko war a dolli ndax jamono moo war a tax ñuy dolli suñu ngëm-ngëm ndax jamono moo yokk yal nañu yàlla dimbali jërëjëf ma nga noonu sëñ Baye Fall Jong si Gambaaw wala re Baye Cheikh Ndaw cum jàmbaar góor yàlla am xam naa sëñ Maxtaar Mbacke day mel ni toll nañ fi ñu yëkkate jotaay bi ndax léegi kay di ñëw waaw sant yàlla bu baax rek julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal sëñ Touba di yeesal suñu pas-pas ci moom di ñaanal bu baax xalifa maam Sara Ibrahima Fall di ziare nag sëñ Cheikh Ndigal waaw ndeysaan barki dem ziare naa ko ci këram gi nekk Petit Mbaaw waaye naa mel ni nag xam naa ni ziar boobu dafa jaar rek ma yem ca ndeysaan waaw damaa xamul ndax joxe na ndigal nu ziar ko wala déet waaye daal gis naa ko fa waaye gis bu bette la loolu tawfiix muy gën di baax di gën di tedd waaw moom de daa baax lool si Cheikh borom ndigal bi ma ko waxee Serigne Mahmadan Mbacke ma dëkk Géejawaay daf ni ma gis nga Cheikh Ndigal ma ne ko gis naa ko mu ne ma gis nga wàlliyu loolu la ma wax de waaw sëñ Mamadou loolu la ma wax de te man de xaw ma ci dara sëñ Mamadou waaye moom Mamadou moom borom yëf la moom Mamadou moom day borom yëf dane ma gis nga sëñ moom Cheikh Ndigal Fall mu ne ma gis nga ko ma ne ko mu ne ma gis nga wàlliyu de wàlliyu bu mat sëkk la dama wax wax na dëgg de Cheikh Ndigal da wàlliyu la waaw si moom Ndigal Fall baax te góor te rafet baax mooma yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér amiin ndeysaan di ziare si am di xalifam bi di ziare Baye Fall yëpp nag waaw ndeysaan Baye Fall yëpp nag sama waa kër yaay ak soxna di Dial Seck waaw di ziare bu baax Baye Fall ba ci kër ga soxna Sofi Mbaye waaye di ziare bu baax ay doomam yi Cheikh maak moom Sidina Mouhamadou Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci mu nekk ci Pape Mbaye Teesel Couture di ziare ba barab booba ña fa nekk ñëpp di ziare mboolem auditeurs yi ñuy déglu Baye Baara suñu xol seetaat na ci yow bu baax waaw yow sax mun la déggee dañuy bëgg yàgg Baye Fall Jong ndeysaan ndax yéen da ngeen a baax te bëgg rajo bi waaw ak sëñ Abdoulaye ak sëñ Abdoulaye Ndiaye fi ñëwoon def fi teranga ju rëy waaw Ibrahima Thiam café gi sëñ Mor Seck waaw sëñ Alaaji Fay nga xam ne traité ji moo ko moom waaw ak mboolem ku koy déglu nag macha allah di santaat baax sëñ Cheikh ni nga ma gumbay tey ci gis bul murit tey na waar waaw sëñ Cheikh Sey kay talaata yi moom ëpp nay bañ a ñëw moom Cheikh moom talaata yi fexeel jësul murit bi daal ni ñu koy yow ni nga mel Cheikh Rafal sax waaw xam nga Cheikh Rafal moom bàyyi nga ni Sampal bu siiw bi sama taw moom laa ko tuddee fi ne Sampal bu siiw bi kuréelkat yi def waaw ci moom mii lañ moom fi ne nii Cheikh Sey daanaka moom moo ko gëree baax na léegi kuréelkat yi fuñ kuréelkat Sampal tax naa daal ba kuréelkat def seen bopp bi bu ngeen jàng xës ba léegi da nga war a Sampal da ngeen war a saam bon loolu dëgg la si Cheikh Sey mii ba ma xamee àdduna ba tey day daayira murit moo ma sa fekk ci njariñ suñu liggéeyee ba ca feebar dañuy si kar loolu mooy yoon Bamba day am Cheikh Rafal yow rek da ciy sab yow day am Cheikh Rafal ay ci seen Cheikh di la ñaanal nag baax nga gën a gudd fan amiin barke si te gën a wér te gën a sàmm amiin liggéey rafet na de yow de yéen sama ñaanal baax Ablaye Diop ndongo yi waaw ndeysaan kon baax naa ni tàggatoo rek inshallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tabarkallah sëñ Cheikh ay ca mi ngi noonu xam naa daal ñu ngi jox gars yi dig daje ba suba ak jàmm waxtu woo comme ni ñu ko di baaxoo di defee rek incha allah di ziar suñu waxtaan ngoom di ko ñaanal gudd fan nga ànd ak wér doole nabi sallallahu alayhi wa sallam jeex di la ñaanal gudd fan nga ànd ak wér di ñaanal auditeurs auditrices yi doon topp jotaay bi yëpp ñu dugg ak ñu duggul ñëpp ñi ngi leen di jox dig daje suba ak jàmm ci waxtu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëriñ Cheikh Sey Assirou jërëjëf sëñ Maxtaar Ngom sopp nabi am nañ mbégte lool tey ci Cheikh Ibrahima Fall Jazboul Mouride bi nga xam ne indiwaat nañ ko gis nga rek yi nii lañ koy doxalee bu ko defee ñoo ngi sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooñ doon topp fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccu waay di ñaan yàlla yàggal la te defal la jàmm waaye di soññewaat nag bu baax a baax ci liggéeyu Kanzul Kitab gi muy alxuraan ji këruk alxuraan ji ñoo ngi ci soññ sunu bopp di ci soññ ñëpp bu ko defee ñoo ngi ci sàkku ngir jëmmi Cheikh Ibra gaa yi nañ jaayante ku mën a joxe tonub ciment na nga ko def ngir jëmmi Cheikh Ibra ak alxuraan waaye ku mën a joxe saakub ciment yi nga joxe ko rek bu ko defee lañ jotoon a dajale yónnee nañu ko Baye Moussa mu jox ko suñu Mbar bëgg nañu dajalewaat ay toni ton nañ jël numéro bi 77 563 24 61 77 563 24 61
77 563 24 61 ma nga noonu ñu jox leen dig daje rek incha allah suba ak jàmm danañ ànd ak Serigne Modou Gueye Saliou Sow asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. ayca ma nga noonu am nañ mbégte lool àndoon nañ yéen di leen bëggee wax dëgg yàlla di ñaan yàlla mu defal ñu dégg topp te wax dëgg yàlla ñii ngeen di ànd ak ñun ci liggéey bi rafet na lool ñoo ngi ñaan yàlla mu defal ñëpp jàmm ci barke Cheikh Ibra Fall di bëgg bu baax a baax ci jëmm yëpp ñëpp rek ñoo ngi bëgg bu baax a baax jërë ngeen jëf